subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim wa dammiran kulla a'da'in tudiru bina qabla al-wusuli lana yalla wa kun mu'aysan lana min sharri si hasadin ma'a sharri famin wa sharri al-ayni yalla wa sharri shahrin wa sharri al-khalqin fihimo ma'a jinnihim wa sawati suma yalla wajal kalami rashidan wa murshida wa fikratin nawir wa qalbi arshida anta allasi allamta luqman al-hikam faliyahab bil mustafa khayra shiyam ayyuhal mustami'un al-kiram ikhwati fillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam dellu santaat Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul noo ngi leen di nuyu di tàmbalee nuyoo bi ci xalifatul am a Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan sunu borom guddalu fanam wéeral li cëram dolli ko tawfiq ak kattan ba li mu naal ci liggéeyal maamam mu def ko ba mu yegg waaye nu ànd kook moom di ziyaare bu baax sëriñ Ahmadul Makhtar xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom it di ko ñaanal yéeneem ci liggéeyal maamam sunu borom mottulil ko te nu ànd kook moom di siyaare bu baax sëriñ Cheikh Madina doon jëwri ni Daarul Xuddus waaye tam di siyaar bu baax sëriñ Abdourahmane Mbacké ibnu sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma waaye di siyaar bu baax a baax sunu yaakaari tey ak ëllëg muy a Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu sëriñ Mbacké Mohamed muy sëriñ Moustapha Ndiagne di ñaan sunu borom guddalu fanam wérali cëram dolli ko tawfiq ak kattan ba li mu naal ci liggéeyal maamam mu def ko ba mu yegg waaye nu ànd kook moom noonu la ñuy ziyaare bu baax sëriñ Mahmoudan Silla xalifa sëriñ Madiba Silla di ko ñaanal moom it yéeneem ci mattuli yéeney way juróom wa ak yéeney mbooleem magam yi fi jaaroon yépp yàlla na ko sunu borom defal tawfiq ak kattan ba la ñu naaloon mu mottuli ko naal ay naalam yeggale ko ci barkeb Cheikh Madiba Silla no ziyaare bu baax jëwri ni kër gi di bàyyi sëriñ Mbacké Mohamed Silla nga xam ne tey moo tooge tey fii ci barab bi toogaayu sëriñ Mahmoudan waaye toogaayu sëriñ Madiba Silla ak mboolem njabootam gi jiitu gépp tey moo tooge seen toogaay moom it nu ziyaare ko ñaanal ko yéeneem ci kër gi ak njaboot gi sunu borom mottulil ko ci darajey sëriñ Madiba Silla waaye nu ziyaar bu baax sëriñ Abdourahmane Silla nga xam ne sëti sëñ Madiba yi moo ci mag doon kilifa gi nu jaar ci moom mu joxal nu nuyoo boobu mbooleem rakkam yi mbokkal sëriñ Madiba Silla yépp doon seen kilifa doon ay góor ak jigéen nu jaar ci sëriñ Abdourahmane mu jotul ñu suñu nuyoo ci ñoom ak sunu ñaante mooy lim bëgg ci sëriñ bi ak liñ bëgg ci moom yal nañ bokk daje ak loolu ci daraje ci sëriñ Madiba Silla mu joxal sunu nuyoo jëwri ni barab bi doon kilifa kër gi di a Cheikh Mouhamadoul Bassir ibnu sëriñ Cheikh ibnu sëriñ Madiba mi nga xam ne moo ne ci bopp njabootu sëriñ Cheikh Silla nu teg sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci loxoom mu joxal nu ko mboolem ay rakkam ñim bokkal sëriñ bi ak kilifaam yi mu àndal te ñu bokk sëriñ Cheikh buñ ko tuddee soxna Aïssatou
dana yóbbaale soxna yépp waaye bu ñu tuddee Cheikh Mamadou Bassir dana yóbbaale rakkam yu góor yi mu àndal yépp ku mel ni sëriñ maam sëriñ Makhtar Cheikh Abdoulaat sëriñ Mohamed ak ñi ñu bokkal sëriñ Cheikh ñépp nu jaar ci ñoom jottali sunu nuyoo ak sunu ziyaara waaye nu jaar ci sëriñ Baye Ngari Ndoy mi nga xam ne moom moo yore li nga xam ne mooy kaddu kër gi doon jëwriñ ji fi Baye ji bi nekkoon Baye Matar Seck newoon fii Baye Moustapha Diaga newoon fii tey mu tooge seen toogaay Baye Ngari ñu ngi koy ñaanal moom ci barkeb Serigne Madiba Sylla lu jëwriñu Serigne Madiba Sylla masa am ci moom ba fi ñu nekk ak la ñu naaloon yéene ko yàlla na def lu kawe loolu ci barkeb Serigne Madiba Sylla ak mboolem ñi mu àndal doon ay góor doon ay jigéen waaye doon ay mag waaye doon ay ndaw mbokk yi ñu jottali nuyoo bi jëm ci mboolem taalibe Serigne Madiba Sylla yi taw yépp bàyyi ko ci penc yépp waaye njabootu Serigne Cheikh Sylla gi fi nekk ak li wër tund wi lépp ngir bañ a lim mboolem dëkk yi wër Daaru Rahmaan yi yépp ña fa bàyyi ko ñëw ci teew jotaay bi ak kilifa yi ñu àndal ñu ngi jottali suñu nuyoo jëmee ko ci ñoom mooy jàmmi suñu borom ak barkeem ak yërmandeem yàlla na nekk ci yéen yàlla nekk ci nun yàlla nekk ci mboolem jullit mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw loolu dañuy daal di dëgmal jotaay bi ñu war a amal incha allah dañuy dalal Serigne Gana Messere Makhtar jàmbaari Cheikhul Khadim jàmbaari borom Daarul Muxti jàmbaari yoon wi ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Mat Bamba Khadim Rasoul Serigne Gana ñoo ngi lay dalal ci barab boo xam ne noo ko yow noo ko bokk ci yem ngay doom ci wayjur yi ci kër gi waaye doon fi taalibe comme niñ ko fi doone donte sa buntu Serigne Touba moom Daarul Muxti la waaye kilifa yi ñoom ñëpp waa kër Serigne Madiba lañu kon ñu ngi lay dalal ci barab boo xam ne mënoon nga ñu fay dalal waaye tey li tax ñu lay dalal danoo bëgg wat dundaat dollikuwaat royaat ci jamono bi nu toll nga xam ne li ñuy wax crise de valeur moom moo am référence jafe jëmm ji nga xam ne moo tax ñu yenn ci tey nag muy Serigne Cheikh Sylla moom Serigne Madiba Sylla la Sëñ Tuubaa tënke woon taalibe yi loola ca la nekkoon nu bëggoon nag nga ñëwal nu ci tey waxtaan wi Serigne Cheikh Sylla ak ndigal ndax Serigne bi naw na laa taf'aluu shay'an bi xayri isnin fal isnu sattun fi xabooli sha'ni benn ñaareel bi mooy bëggoon nañ tey nga jàngatal ñu jëmmi Serigne Cheikh Sylla ja ci pas-pas ndax moom waxal na boppam ne julli li ko ci gënal mooy boo rukkoo bay siggi li ngay wax loolu mooy li nga xam ne moo ko gënal ci julli mooy sami allah liman hamidahu yàlla sunu borom dégg na ko sant Serigne Cheikh Sylla ak sant sunu borom taxawaay boobu tey bëggoon nañ nga del sunuñ ci ak pas-pasam dëggoom sax ci ndigal loolu lañ bëggoon tey nga jàngatal ñu Serigne bi ba ñun ndaw ñi fi nekk ak sunu doom yi ak sunu set yi ñu xam dëgg-dëgg ki ni màggal tey ci lan la nekkoon nan la doon dundee pas-pasam fu mu toll woon diggam ak sëriñam nan la meloon ñi mu dëkkaloon nu mu doon taxawu njaboot gi kon nu jébbal gàddu gi Serigne Gana Messere Makhtar Serigne Gana bismillah a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin awnaka yaa mu'iinu bika nasta'iin wala hawla wala quwwata illa billahi al-'aliyyil 'aziim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal a cheikh Mouhamadul Muntaqa
sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naar yi mu naalal lislaam yépp màggale ko di ko ñaanal mbooleem njabootu ak Cheikhul Xadim gi ak mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi di nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi di tàmbalee sunu nuyoo ak sunu ziyaara ci Baay Sëriñ Sylla mi nga xam ne moo teewaayu Sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne moo jiite njabootu Sëriñ Madiba gi yépp ñu di ko nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla sunu boroom yàggal ko ci kanam njaboot gi te wéral ko yàggal ay kilifaam ci kanamam nuyu Cheikh Mamadul Bachir mi nga xam ne tey jii moom la bokk yi ak taalib yi ak wëllëre yi wuy si ci bis bii nga xam ne bisub Sëriñ Cheikh Sylla la moom Cheikh Madiba ni ñaan yàlla sunu borom dolli ci moom ay ngërëmam te dëgëral njaboot gi te wéral leen bu nu tuddee Cheikh Abdoul Bachir maam Serigne Cheikh Abdou Lahad noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu Serigne Abdou Sylla moom Serigne Bachiru moom Cheikh Madiba waaye di nuyu Serigne Ali njaboot gi yépp noo ngi leen di siyaare bu baax di nuyu jëwriñ yi nga xam ne it ñoo nekk ci kër gi man dama def sëñ baara mi muy suñu bunt ci kilifa yi nga xam ne ay jëwriñ leen mu jàllal leen nu ko ca ñoom bokkal liggéey bi waaye sëriñ Mbay Ten mii nga xam ne moom it mën nañoo jël nuyoo yi ndax moo ñu koy gën a mën a matale sax gën a xam fi muy jaar ñu teg ko ci loxoom mu jàllal leen ko ci ñëpp moom it di ko jaajëfal di ko sant di ko ñaanal it yàlla gën koo kattanal ba taxawaay yu am solo yi nga xam ne amee na ko ci liggéey Serigne Touba yi suñu borom kattanal ko ba mu eggale ko fi mu ko bëggee ndaw ñi it mën na maa wax sëñ Mun Njaay Jóob buñ ko tuddee rek mën naa eggale ñëpp ak sëñ Jibi mi nga xam ne moom la ñu doon jokkool di sant yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo nu mayaat waxtu wii daaw nu àndoon ak yéen jataay bi mu mayaat nu ci kattanam ak nammeelam ak coobareem nu fekke waat jataay bii di jataay boo xam ne it ni ko Serigne Bay waxee jataay yu fàttaliku la te fàttaliku nit ku baax dafay indi yërmande yàlla loolu it boo koy taaw it inda dikri saalihin tansiru rahma dafay ëmb lu bari lu yaatu yërmande ji mooy bokk na ca bu ñu waxtaanee ku baax nga sopp ko te ku bëgg nit ku baax suñ borom muccal la te amul benn jëf ju gën a rëy bëgg nitu yàlla ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne bëgg nitu yàlla tegtal la ci bëgg yàlla borom bi subhanahu wa taala wax it ne bokk na ci trésor yi bokk na ci ndam bi suñ borom yi bëgg nitu yàlla ndax ku yàlla nëmmul nga texee du tàbbal ci sa xol nga bëgg nitu yàlla kon waxtaane nit ku baax fàttali ko loolu bokk na ci yërmande yi bokk na ci it nga dégg ci ay jikkoom jikko yu tedd yim làmboo jikko yi ngëneel yi ne ci moom nga roy ci roy gi dana la tax a baax dana la tax a gindiku dana taxit bu fekkoon nga jàpp ci weneen yoon wala nga ne ci meneen mbir nga mën a bàyyi loola dellu siwaat ci yoon wu baax wi mu xàll te xam ngeen ne roy teef mënta ñàkk yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ëpp ñëpp te borom bi dana mooy seen roy teef wala kum fi rasulillahi uswatun hasana yonent bi ñooñu gaañu baax ñi yonent bi lañuy roy kon boo leen royee ñoom it yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jataay yooyu it waxtaane leen dana waral nga waggar leen dana waral nga liggéeyal leen te lu ci nekk dana jural ki nga xam ne mooy dégg loola bi di ko jëfee dana ko jural ak texe doy lañ sëkk it ñoom ci àdduna ñu nekk modèle yi nga xam ne mën nañ ko teg suñu kanam ci jamono boo xam ne niñ ko waxee léegi crise yi dafa bari loor azamaat yi li ñuy tudde azma te mooy crise bu fekkee ci àdduna la
wala ñooñ àdduna wala ñiy topp àdduna di ko xool dañuy wax ne léegi-léegi am lu am mu tudd azma alamiya wala mu tudd azma ghidaiya wala iqtisadiya te loolu mooy crise mondiale nga xam ne crise la boo xam ne dafay jàpp ci économie dafay jàpp ci leneen crise économie ak crise alimentaire loolu bu amee mooy wane fi àdduna bi toll ci jafe-jafe ak monnaie bi taux bi fi mu yéeg doxalin yooyu yëpp day feeñ ci crise ak bagage yi waaye azamaat yooyu bu dee lislaam nag moom dafa am azma boo xam ne mooy ëmb yooyu yëpp te mooy azma xuluqiya te mooy crise des valeurs mooy crise yu jikko yu yàqu xam ngeen ne jikko mooy li gën a rëy ci doomu aadama rawatina jullit bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy ki gën a mat ñëpp jikko ni ko Cheikh Amadou Bamba waxe ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan dahara wal mislu qatlan yura walan yura fi chiyam yi mooy ki gën a mat jikko nga xam ne bindam moom alayhi salaatu wassalaam ni mu taaroo ni bindam rafete noonu la jikkoom mate yonent boobu nag alayhi salaatu wassalaam borom bi subhanahu wa taala moo ko tagg ci jikko ju rafet moo ko saxalalit ci ne nekk na ci moom jikko ju rafet te xam ngeen ne boroom xam-xam yi bu ñuy tekki wa innaka la ala xuluqin azim te mooy nekk na ci yow jikko yu rafet yi ku mel ni Mujaahid day wax ne wa innaka la ala xuluqin azim ay ala diinin azim kon da nga ciy déggee ne jikko mënta mat te diine matul diine it mënta mat te jikko matul moo tax diine bi mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko andi woon mooy mottali jikko yi kon déggee nga ci ne diine mooy jikko ndax moo wax ne innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaaq innama bu'ithtu li utammima mahasin al axlaaq man la yàlla yónni ndax ma mottali jikko yu baax yi tedd ngay jikko yi man la yónni it ngir ma mottali rafet yi jikko yi boo xoolee ci lislaam bi mu ñëwee arkaan yi tënk diine yépp dafay dellu ci jikko ju rafet yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo wax ne buniya al islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaamu salaat wa itaau zakat wa sawmu ramadan wa hajji baytillahi alxaram bi ci jëkk mooy aqida mooy pas-pas mooy gëm-gëm xol bu set bu dëgër moo koy man mooy jàmm bi seere na maa ngi saxal ne yàlla mooy benn buur waaye maa ngi seere it ne ndawam lim yónni mooy muhammadu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam kon loolu da lay won ne jëmmi xol bu set xol bu taatan gëm gu dëgër mooy jëkk ci arkaan yi téye lislaam muy ponk yi ko téye ba ca topp mooy taxawal julli xam ngeen ne julli day defar jikko lu tax borom bi dafa wax ne inna salata tanha anil fahshai wal munkar julli day tee def lu ñaaw day tax nit bàyyi lu ñu sib yu ñaaw yi yu yàqu yi bu nit ki dee julli day tax mu bàyyi ko waaye li nga xamee ne jikko la day defar innaha la kabiratun ila alal xaashiin noo tax yombul borom bi wax ne julli de lu kawe la lu màgg la lu diis la lu dul ci ña nga xam ne dañoo ragal seen borom gis nga ne kon jëfe gi ko nit ki jëfee dana dox digganteem ak ay ñaawte yëpp kon ci jikko la waaye sawmu ramadan te mooy woor yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi ko borom bi wax dane ko yéen ñi gëm yàlla wàcce nañ ci yéen koor comme nañ ko wàcce woon ca ña leen jiitu woon ci ay xeet waaye xaj na ngeen ragal yàlla kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun moom it taqwa lay ju te mooy ragal yàlla ñaari tànk la am imtithaalul awamir wajjitna bin nawaahi te mooy jëfe li yàlla di digle
bàyyi li muy tere. loolu mooy taqwa. doon ko ne boroom xam-xam yi nag danañ ko tekki ci ay maanaa ci nit ki ci ay cëram. ragal yàlla sa làmmiñ say bët say tànk sa biir yépp waaye jëmmi ragal yàlla rek mooy lam la digal nga ne ca lam la tere nga bàyyi. te koor da koy def te bokk na ci ponk diine yi la kon jikko la. bokk na ci aj Makka bañ na ko ba dañuy wax nit ki buy aj laa rafasa wala jidaal wala fusuux du am ay ñaawteef yu nit ki war a def nga xam ne du xuloo du xeex du wax lu ñaaw. loolu feeñ na ci koor sax yonent bi ne ku bàyyiwul wax ju ajuwul ci yoon wax ju baaxul bàyyiwul jëf ju ñaaw amul yitte ci borom bi muy woor. kon jikko lay jàngale ba tey bu dee ci azaka yi zakat loolu lay jàngale mooy nit ki nga jël ci sa alal loo xam ne dana la laabal dana la setal dana la tegal ci yépp melokaan. kon gis nga ne jëmmi jikko mooy diine. kon bu crise amee ci jikkoy nit ñi kon faw mu feeñ ci seen diine ndax yi diine jëfe bu ñu ko pratiquer ñu ko diine di jëflee jikko yu melokaan yàq yooyu du am. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne li gën a diis ci balaasu jàmm bi ëllëg mooy jikko ju rafet. jikko ju rafet moo gën a diis ci balaasu jàmm bi ëllëg. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boroom jikko ju rafet maa ngi moom nooy bokk tàbbi àjjana ëllëg. kon jikko mooy lépp ci aw melokaan. dañuy wax ne peuple bi ci boppam nit ñi lan moo leen di fondé lu leen di tabax lu leen di defar mooy jikko ju baax. bu fekkee ne jikko ju baax jooju am nañu ko day tax ñu mën a dund ci société bu jag mën a dund ci askan wu baax mën a dund ci joxin wu rafet. jikko yooyu nag li koy suuxat ci nit loolu la ñuy tudde ak tarbiyatu ar-ruhiyya. boo gisee yoonu murid nekk yoon woo xam ne léppam dafa dellu ci diine dafa dellu ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wa salaam mooy lu la diine joxañ ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yaraakoon bu mag bi moo tàggat ay saxaabaam moo jikko yi yàlla bëgg ku ni mel yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko def ci ay saxaabaam. bu dee lewet bu dee mën a muñ bu dee njàmbaar bu dee dëggu bu dee mbooleen jikko ju baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko def ci ay saxaabaam. mu jàngale ko ñu dégg ko baa mu jëf ko ñu roy ko ci. loola nag mooy wala gaan ndax l'islam mat na kenn mënta dolli julli yi juróomi julli yi ci farata yi kenn mënta soppi aj Makka weeru koor ndax borom bi dafa gërëm l'islam muy diine julli ñi seen diine mooy l'islam mooy xéewal gi leen borom bi subhanahu wa taala yi xéewale al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislaama diina. loola nag ba mu amee gis ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xoon ne wa man ya'ish minkum fa sa yara ixtilaafan kasira fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaa ar-rashidin wa a'immati al-muslimin fa adduha bin nawaajis. yonent bi nee na ku dund ci yéen dana gis wuute yu bari ñiy jëm fii ñiy jëm fii waaye bu boobaa dénk naa leen na ngeen jàpp sama sunna te mooy li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ak saxaabaam. ñi nga xam ne ñoo leen jiite ci diine lislaam it na ngeen topp ci seen ginnaaw te seen diine jooju seen sunna sos fa adduha bin nawaajis na ngeen ko ñekk na ngeen ko ŋànk ci seen i dégg na ngeen ko ca denc. kon yonent bi loolu la batal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax it ne man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna. ku dundal sama sunna bëgg na ma te ku ma bëgg maa ak yow nooy bokk tabbi aljanna. am na ko ñox Ibnu Ataa dane man alsama nafsahu aadaba sunna nawwara la qalbuhu bi nuuril maarif. nit ki kat bu taxoo jaar ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla leeral xolam ci maarifa. xam-xam dafa am lu ñuy tuddee xam-xam boo xam ne kii aarif lay doon kii aalim lay doon. dañuy wax ne al aalim duuna ma yaquul wal aarif fawqa ma yaquul. aarif bi moom mën na xam texte man koo firi xam maanaa ni aarif bi rek day xam la ca biir nga xam ne lim la wax lum jan lim xóot lam ca xam te bàyyi ko moo ko raw. loolu mooy al farq bayna al aarif wal aalim. kii fawqa ma yaqul ki duuna ma yaqul.
waaye boo toppee sunna nag mu ne lim lay jural mooy maarifa boobu da nga koy mus. moo tax yonent bi lim fi bàyyi woon Serigne Touba bi mu ñëwee loolu la fekk loolu lay yeesal. kon xamoon na ne wuute dana am soppiku dana am ndax moo waxoon ne sama sunna l'islam ci ak tumuranke la sosu waaye ci ak tumuranke lay dell. yonent bi it moo waxoon ne la yati ala nnaas zamanun yakunu algaabidu fii ala diini kal gaabidi ala aljamra la yati ala nnaas zamanun tuxlaqu fii sunnati kama yuxlaqu sawbu ala al abdaan. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam jamono ngi ñëw de jàpp sa diine téye sa mbir sa lislaam day mel ni ngëpp xalu sawara ci tënk li muy jafee téye sa diine koy gën a jafe. mu ne jamono dana ñëw jot nag sunna ni nit di wékki mbubb simmi mbubbam di ko wékk noonu la ñuy simmee sunna di ko wékk. bu boobaa bidaa bu bari xew ku topp bidaa nag bari mbooloo ku topp sunna wéet. kon bu dëgg ñëwee ku topp dëgg da ngay wéet ku ne ci ay caaxaan nag bari ñu la topp. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man tamassaka bi sunnati inda fasaadi ummati bu demee ba jamono yàqu jikko yi soppiku ku jàpp ci sama sunna sii dana mel ni jenn jëf ju baax joo jëf dañ la koy fay téeméer ci ñi deewoon ci toolu lislaam. gis nga it ne fi jamono tare fi jamono méttee fi yàqu-yàqu yi bare fi crise yi bare ku góorgóorlu ba sàmm sa diine jenn jëf ju baax joo jëf dañ koy yéegal mu doon téeméer ci yoolu ñi deewoon ci toolu lislaam. kon gis nga ne jëf ju baax jamono bi jamono xatee jëf ju baax loolu lay jël. mu mel ni ne kon jikko yu baax yooyu dafay rogalaat. Serigne Touba bi mu ñëwee nafaana allahu bi barakaati loolu lay yeesal. lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmad nadaafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyin. moo tax loo gis sëñ bi saxal ko ci yoon wi loo gis sëñ bi digleel ko boppam yar ca aw nit baleen ca loola sunna si yonente bi alayhi salaam lu sëñ bi diglee jëf ko yar ca jàngale ca loolu mooy sunna si yonente bi alayhi salaam. loola tax ndax ñetti jéego ñetti tànk yetti was sëñ Tuubaa nee na ci laa teg sama yoon. banaytu taatiya bi ittibaa bi dikri wa sunnati wal ijmaa. sama lépp dama ko teg ci alquranul karim teg ko ci sunna si yonente bi alayhi salaam. al ijmaa mooy li borom xam-xam yi saxal nga xam ne lépp lu Sëriñ Tuubaa digle di ko jëf baa mu digle ñu di ko jëf baa mu di ko tere baa mu di ko moytandikuloo boo ko xoolee day delluwaat ci alquranul karim dellu ci sunna si yonente bi alayhi salaam dellu ci li ñuy tuddee al ijmaa. looloo tax nag ginnaaw sunna si yonente bi lay dundal gis ngeen ne bi muy wootee yoon wii di yoonu murit mag ñi ko jëkk a topp uur ba jëkk a jaayante moom ca Mbakke Kajoor dégg nga ba mu leen doon digal la mu leen wax mooy saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. ñooña nag daj nañ li gën a metti ci lislaam ndax génne nañ leen seen i kër saxaaba yi naq nañ leen ci ay ndox ñoom saxaaba yi tuur nañ seen i deret nangu nañ seen i alal waaye téewul nag ñu sax ca lañ nekkoon ba seenu tagg na fan ci alquranul karim. sëñ mat la muy juba dege ni nee na bu ko sëñ bi masaan nettali day tudd laaya jii lil fuqara muhajirin alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruna allaha wa rasulahu ulaika hum as-sadiqun. kon gis nga ne gaañoo ñële kët la leen mayoon fañ nekk ñu mën faa yegg mooy lañ doon def lépp lan moo nekkoon yitte ja mooy sàkku ngërëmul yàlla ak sàkku ngëneelam ak dimbaleb yonentam alayhi salaatu wasalaam. ñooñu la Sëñ Tuubaa daan joxañ mag ñii ne leen ñooñu seen baay ci diine te booba da ngay gis ne mag daana jébbulu ñu génne ko nit daana jébbulu ñu nungu soxnaam nit daana jébbulu ñu nungu ak juróom ba fi ñu ko dogaloon ci ay tool ñu nungu ko di bécc ngëlee ku jaayante jàpp ne kat ku ñàkk a mat wala ku xamul foo jëm mooy dem di toppee te fekk ñu woon booba xamuñu li Sëñ Tuubaa andi lu mu doon. ndax nañ bàyyi xel ne nag bu dee li ñuy tuddee ak tarbiyatu ruuhiyya ci wàllu sowu jant Sëñ Tuubaa moo ko fi indi
bu jëkk li ñuy tuddee xam nga ñeenti xeeti sëriñ moo am ash-shaykhu taalim ash-shaykhu tarbiya ash-shaykhu tarqiya sëriñ bu jëkk bi mooy kiy jàngale kooku dañuy sart ci moom naam fasaxa mooy li muy wax naam pédagogue man ko jàllale message bi ba mu leer xam maanaam mi muy jàngale am màndu gu toll ni lu mu xamut mu ne xamut sayku tarbiya bi nag day xam ruuxu ki muy tàggat xam soppiku jamono nga xam ne day xam kii dafa tàyyeel dafa bëgg lekk dafa bëgg adduna dafa nangam sayku tarbiya boobu day xam loolu sayku tarqiya bi nag moom it ñetti charte la am sëñ Tuubaa nee na boo nee ko jàkk ru'yatuhu tazidu fil amal xitaabuhu tanmiyatu lil xaal muqaalatu musiratil anbar bi satil kamal sayku tarqiya bi moom da nga naan ko jàkk rek yëg yàlla tàmbale branche lewu boo déggee kàddoom dafa lay dolli aw melo loo gën a jaxasoog moom gën a am leer yàlla bu njëkk nag li ñuy tuddee sëriñ buy jàngale moo amoon yor ay àllarba di am ay àllarba yor ay daara di jàngale waaye jëmmi tarqiya tarbiya tasfiya sëñ Tuubaa ci sawu jant moo ko fi loolu boo demee ci waxi sëriñ Moussa Ka dane ngirum tarbiya ngi xaw ci sawu jant yaa ko def pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fi Tuubaa ku ci bañ a ànd ak Bàmba xam naa da koo xamul ndax gumba gisul leeru jant yéem naa Serigne Touba kamaalu rasulullahi mooy mat gu duutu sew matuk siidil kaw nay ni lan jox Serigne Touba gi ñoon naa ne yaay wuutaatu njol Makka ci defar ku koy sikki sakkaa réere jagle Serigne Touba kon tàggat googu Serigne Touba moo ko donn moo tax bi mu wootee yoonu tërbiya la woote ndigal li mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars lu tax faqat ayyanaka la mujaddid li hadal jiil wa rabbi kulli wahidin bi maa yaliqu bi yàlla da wax yonent bi mu shafaha moo am mooy tuñante mu ne ko tàggateel yareel bu nit ñi yem ci njàngum kese nan toxoo ci xaalu tadris ñëw ci xaalu tarqiya waaye wa rabbi kulli wahidin bi maa yaliqu bi mooy kenn ku ne la yelloo ci moom na nga ko ca tarbiya moo tax yoonu sëñ Madiba Sylla yoonu Cheikh Ibrahima Fall fi sëñ Maam Cerno jaar fi Cheikh Anta jaar yoon yi li ñuy wute fenn la jëm ndax Serigne Touba moo ne al hadratul ilahi xadra ba yonent bi alayhi salatu salaam mooy njiitul xadra ba daan na xulafaul arbaa ña nga ci xadra ba daan na borom mazahib yi mu imam Maliki Shafi Hanafi Hanbal ña nga ci xadra ba daan na Cheikh Ahmad Tidiane yi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani yi ña nga ci xadra ba Serigne Touba na man nag xadra ba dañ maa wupbil buntu boo xam ne kenn mus fa jaar falaa jaare ñëw ci xadra ba ma ñëwee ci xadra bi it ñu ubbuntu ba fa ma jaar kenn mus faa jaar moo fa jaaree kenn dutu fa jaar sama borom may ma nag buntu yu bari ku ma neex jaaral la fa indi ci xadra bi moo mën a tax nga gis Cheikh Ibrahima Fall du julli du woor te booy wax yoon wii mu nekk nga ne Babul Mouridiyya lan moo tax tey kër sëñ Madiba boo demee yaa ngi fa fekk ña ngay jiin seen ndënd te boo demee kër sëñ Mbàkke Buso doo ko gis boo demee kër Maam Cerno Birahim ndaamal daaru du ko doxe te boo demee sëñ Mat Lamin Gay te ñooñu ñëpp ci benn xadra bi la ñuy daje li ko tegtale mooy bari yi bunti sëriñ bi ñu ngi ko déggee tey kii daare siin la jóge kii ma nga jógee Touba kii ma nga jógee Mesere kii ma nga jógee fan lañ jëm Daaru Rahman ñëpp a ngi ci penc mi te bëgg na fu nu bàyyi ko waaye buntu yëpp nag wenn yoon la moo tax yoon wi am lu xaw a sensible tuuti ni nga koy gisee mooy yoonu murid sëriñ Touba bi ñu ko wax dana ko rabbi kullu wahidin bi maa yaliqu bi loolu kon mën nga koo gis tey am na ñoo xam ne benn bis lañ def ci kër sëñ Touba am na ñoo xam ne saa siñ fa def yëpp defe naa ku mel ni sëñ Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu dëppum néeg la ko sëñ Touba doon bayloo dëppum néeg ba mu ko tàmbalee diir bu néew sëñ Touba yemal sëñ Omar Anta Nguna Guèye na ko wol ma Issa Diène ba mu ñëwee mu ne ko mën ngaa ñëw dellu boo yendu woon a bay ba ngoon dana am ko fallu folliku baa am ko amul cëram xeeb ko ku la gën a jege ci fere yi ci Kajoor mu ne ko Cheikh Massamba Diop Sam ak Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko ñëwal dellu boo demee def ni ñoom di liggéey di ñëw mu ne ko bi may jógee sama kër nag damaa jaayantewoon boo ñëwee sax fi liggéey ba dee mu ne ko ndigal li mooy ñëw dellu kon gis nga kooku digganteem ni mu gàtte ana Cheikh ma ndumbe xabbaan kooku daanaka lu mat juróom fukki at da koy tërbiye ana ñeneen tey ana Cheikh Madiba Sylla mi tërbiye na Cheikh Amadou Bamba demal Gànnaar demal Thiène demal Njaaréem tekkiwul Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma ba ci Serigne Mbacké soxna Lo te am na koo xam ne ca Touba ji jëkk ca 1891 la wàcc am na koo xam ne ca Mbacké Bari ja am na koo xam ne ca Gànnaar am koo xam ne ca Thiène am koo xam ne ci njëlbeenu Njaaréem
am na ñoo xam ne ba ci mujjantelu sëriñ bi ci lañ door a dajeeg mën a wàcc te teewul gis nga dox yi li woowu li ko waral mooy kenn ku ne lay sa àndaan la Sëñ Tuubaa waxoon mel na mag na ko boo ñëwoon ci defukaayu ndox fekk fa borom pot borom paan borom barigo borom siwo nooy def mu ne ko damay jëkk a duyal borom pot duyal borom siwo duyal borom paan doora duyal borom barigo mu ne ko da ngay barigo kenn du ko jëkk a doy kon moo tax melo yi Sëñ Tuubaa waxaloon na ko ci njëriñ kuy sant na sant lawbe bi kuy xarab na xarab lawbe bi ndax moo yàq ndab yëpp fi ne li ngay mus ci kër Sëñ Madiba di ko taxamtiku moom ngay mus kër Cheikh Ibra Fall mooy kër maanaam benn guula kenn na ko def monsieur Amadou Bamba benn loxo la benn jërëjëf la joo xam nag ñëpp ko bokk defe naa ñi xam électricien yi gis nañ ne xewal nañ contact boo xam ne vent humain taale fi faye fee mais lépp ci benn dispensaire bi la ci benn courant bi la noonu la Sëñ Tuubaa def jërëjëf la wax Sëñ Madiba jërëjëf la wax Maam Cerno jërëjëf la wax Sëñ Mandumbe amul téere bu ñuy takk amul lu koy fent xam ngeen ne fii bi fi Cheikh Madiba sancee melul woon nii bi fi Sëñ Cheikh ñekkee nangam tey ji bi Sëñ Bass ñëwee ba ilaa yow mi di àdduna di tukki barke bi day gën a sax day gën a yokk ndax ngërëm bi léegi laay toog nii ba yàgg ma ne ngërëmul yàlla du jaaxal kenn mënu ko pirate kenn mënu ko fabriqué lu àdduna gën a jaxasoo boo séenee ndaw ñi nga xam ne am na ci ñoo xam ne ba leen séenee amagul sax lu mat fukki at ñu di leen nampatal di leen tàggat ca la seeni maam seeni baay nekkoon ba tey jii daf lay daral lum xel ndax defaru Sëñ Tuubaa day tàmbalee ca yoonam nekkul waa wuuti ko defar xam ngeen li tàmbalee ci caat mi mujj ci kër Sëñ Madiba ci ay sët wuti Sëñ Madiba ginnaaw yokkoo wut ci caat mi Sëñ Tuubaa ak defaram sew jaan la li mu wuteeg ñëpp day tàmbalee ci suuf di sew wuti ca kaw lu mu gën a jëm ca kaw gën a di lu yàqoo wut ci Sëñ Seex Si la mënta yàqoo ci Sëñ Madiba ba dellu ci Sëñ Tuubaa kon mënta yàqoo ci Sëñ Bass misaal mi mooy noonu la Sëñ Tuubaa mbiram mel kon kenn ku ne lim la duyeel ak fam la awale ba mu leen di tàggat nag jikko yu yàqu yi am moo tax mu yar leen tërbiya goo xam ne tërbiya ruux yi la tàggat leen sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nen li Sëñ Tuubaa dëkk ci doon tàggate mag ñi mooy at tajwin wa kasdu dikri wa tilaawa wal i'tizaal te mooy lan xiif lu tax mu leen tàggat ci xiif mooy bañ bakkan bajantu moo tax ñu daan liggéey ba ngoon nga bu pepp kolu cere kibéeru setal la ndox nga koy jàllale boo ko amatee waxtu waa dil si waat boobu mi ngi tàggat bakkan ndax bakkan kenn mënu koo jëriñ ci lu dul ab xiif moo tax bu andi xiif bi ci topp mooy tudd yàlla mu leen di tàggat ci tudd yàlla gis nga uur bu njëkk bi li tàmbalee Mbakke Kajoor Mbakke Bawal Daaru Salaam ba Tuubaa sikkar lañ daan def loolu moo nekkoon cosaanu yoon li booba am daax yi xasaay yii ñu taalif di ko jàng amagut booba tàmbalee gun ko yëkkati defe naa ci ñi jëkk a jàng xaside yi bokk na sëñ Afiya Buso sëñ Mor Kuna Mbakke bokk na ci ak sëñ Mor Penda mag ñooñu bokk na ci ñu jëkk a yëkkati xasaay yi booba dañ daan sikkar te booba Sëñ Tuubaa nee na li gën ci li murit bi mus muy buy tàggatu mooy tudd yàlla xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri sil jalali maliki di leen tàggat ci noppi ndax wax ju bari ju amul njariñ bokk na ci liy tax bakkan wala bànneex mën a moom boppam bi ci topp beru mu ne rawatina jigéen ñi gis nga mas naa wax maam Cerno borom daaru Sëñ Tuubaa mas na ko ne ko Cerno na ngeen moytandiku kër jigéen ñi borom daaru na ko sama néeg nday de laa demoon soxna Fadisa mu ne ko bu ma leen di wax jigéen ñi seen nday a tax nga xam ne dongay tër bi daawu leen may sax ñu dem seen néeg way juri jigéen ñi waxuma jigéen ñi di jaxasoo boobu mi ngi ci xaalu di leen tàggat ngir def ci ñoom maqaarimul axlaaq muñ dëddu xiif bari li ñuy tudd yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu di leen ci tàggat moo tax tàggat googu mu leen doon tàggat nag jikko yi ne ci moom la doon tàbbal ci ñoom ndax Sëñ Tuubaa jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la roy jikko jooju la doon def ci mag ñi mu doon yar di leen tàggat moo waral nga gis ci ñoo xam ne tey loo gis ca xissa yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo ko indee ci kër Sëñ Tuubaa fekk ko fi ñu toll nii boo xooloon ci alxulafaa al arbaa xool sidna Abu Bakrin nga xam ne Abu Bakri Siddiq soo siddiqi wal wafa rafiq nabil Mustafa al gaaru an ba xoola kooku ak dëggalam xoola mag ñi bi ñu jaayante ak Serigne Touba booba ak ceex am nañu bi ñu jaayante xamaguñu woon luy ak ceex waaye Serigne Touba dafa woote te yàlla tax ñu ñëw wuy si Serigne Touba te yàlla tax waaye bi ñu wuy si ci yàlla jooju nag
ñett fekk na lañ ci ngërëmul yàlla ak jub akuk mucc. defe naa loolu la sëñ Mansour Dia wax daa ilallahi jalla fal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ila allah. yàllay kese képp la sëñ Tuubaa woote woon ñi ko wujji woon it yàllay kese rek a taxoon. ndax am na ci mag ñi ñoo xam ne waroon nañoo falu ay dameel, am na ci ñoo xam ne bu doon am koom amoon nañ ko, am na ci ñoo xam ne manoon nañ alxuraan di ay kaan di ay fóore, bari woon nañ ay cër, waaye xam nañ ne egg ci yàlla faaw nga am ku egg ci yàlla mën laa yeggale ci yàlla. moo tax ñu jaayante joxe seeni bakkan topp Serigne Touba mu di leen tàggat di leen defar. jikko yu rafet yooyu mu defoon ci ñoom nag da caa bokk te tedd ngay jikko moom la Serigne Touba donn def ko ci ñoom. xoolal saxaaba yi ku mel ni Seydina Omar ibnul Xattaab, Abul Habs al Faaruq, charwaahu naadirun bihi taddiidul Mustafa is yu zaziw. xoolal Omar ni mu jàmbaaree al Faaruq ki tàggale dëgg ak neen, ki nga xam ne kere bi muy dem ci baytul alxam di fekk yonent bi alayhi salaatu salaam booba ab jigéenam dóor na ko ba dagg jëm tuur deretam ngir bañ mu tàbbi ci diine lislaam. mu ŋàbb jeeseem ne day jëm fekk yonent bi fa mu nekk, bu demee tey day dog boppam. bi mu yëngoo booba jullit ñi bëree gunte Omar ñëpp ko ragal. Seydina Hamza moo ne nañ ko ubbil yonent bi na ñëw bu indee jàmm ñu dalal ko ci jàmm, bu indiwul jàmm jees ji mu indi ci lañ koy rey. bi mu jébbuloo dugg ci lislaam dana ñoo nekk ci dëgg ñu ne waaw mu ne nodd leen ci kaw, ñu nodd ci kaw mu ñëw di wër kaaba gi ñuy sikar. yéefar yi ko taw ne Omar jébbul na nga tiit. bi muy gàddaay yonent bi gis nga guddi la jóge Makka jëm Madina, mu ne 400 et quelques kilomètres, 450 kilomètres mat na ko diggante Madina ak Makkatal Mukarrama ànd ak Seydina Abubakar. Seydina Omar moom bi muy gàddaay bëccëg la jóg yor jëseem na maa ngi dem fekki Muhammad Madina. ku ma dab say soxna danañ la tëy, ku ma dab say doom danañ dooni jirim. bëccëgum dara kam mu la dox moom Seydina Omar ibnu Xattaab dem fekk yonent bi alayhi salaam. xoolal jooj jàmbaar te dem na ba doon ñaareelu xalifa yonent bi alayhi salaatu salaam. boo demee Madina baraba ma ngi nii, Ababakar ngi nii, yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi nii. kutumbali yu sox yu or bi yu ndaw yi mooy barabu Seydina Omar Seydina Ousmane, bu mag bi mooy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. ci jikko ju rafet nag dem na ba doon xalifa yonent bi dugg ci jàkka fekk fa nit Seydina Omar joggi ko te boobu mooy amirul muminin moo jiite jullit ñëpp. waa ji tëbee ci ay nelaw rek tiit na Omar a anta ximaar, ndax yow mbaam nga. Seydina Omar ne ko laa bal ana Omar, déedéet du ma mbaam man la Omar. ki mu àndal jékki-jékki rek rocc gis bëgg koo song. Seydina Omar ne ko ah lu tax mu ne déggal mu naan la mbaam nga. Seydina Omar ne ko déedéet dane ma ndax mbaam nga. ma ne ko déet du ma mbaam. maanaam Omar diggante bi fu ma fexe mbaam nga. xoola boobu setantal xoola gi kilifa tey jii de ku juumoon ba wax ko feneen doo la ñoo leeral sëñ bi ngay wax ak waxoo nu dagg sa baat baa nga bari xeer baa nga bari noonu. waaye déglul bii xalifa ni mandoo dane déet dane ma ndax mbaam nga a anta ximaar. ma ne ko laa bal ana Omar, déedéet du ma mbaam de man a Omar. waa ji ne ko déggal mu naan la mbaam nga. mu ne ko déedéet fu mu ma fi waxe mbaam nga. dane ma ndax mbaam nga. ma ne ko déet man a Omar rek. yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la jàngal ci yonent bi amee li nit bor mu jàpp ci baatu mu xëcc ko bu muy xerel li Omar rocci jeesi ci yonent bi ne ko law bëgg. mu ne ko xoolal ni mu lay fayoo ma bëgg a dog boppam. yonent bi ne ko déedéet danga may wax ma fay ko man ba noppi nga wax ko tekki ni muy fayoo bor rek, waaye man mi amee naa fay. xoola ji kilifa xoola ji jikko maanaam ci màndal gi jikko yu rafet yi rek fi mu tàmbalee ak fi mu jëm. xoola ku ñuy wax dox fuur dafa tiim yonent bi bocc ci jeesiyam na ko kan moo dox sama diggante yow ma rey la. yonent bi ne ko yàlla. mu tiit ba jeesi ji rot yonent bi jël jeesi ji ne ko ku dox sama diggante ak ma rey la. mu ne ko mbokk mu tedd, mbokk mu baax ku sell. yonent bi ne ko demal baal naa la. mu dem dil si wat jébbalu ci lislaam. léegi xoolal dox fuur moom xool ko ci naar bi ñuy tuddee enlaj naaji li ci gànnaar ngir jikko yi Sëñ Tuubaa donn mag ñi donn ko ak ni mu soppi ko ci jamono rek lay exprimer. naaji tubaab yi dañ koo jox juróom, dañ ne ko mën nañ laa fay juróom fukki junniy dërëm ay ngordo, waaye liñ bëgg mooy da ngay bett sëñ bi coup d'état ko dagg baat jox ko jees ci kub naaji ñëw ci gànnaar jébbulu ci Sëñ Tuubaa maanaam pour def benn stratégie ne day jébbulu. ñaar fukk ak juróom lañ ko avance na ko boo réussiree ñu mottali la. moom mu ñëw xam ne mag ñaa ngi wër Sëñ Tuubaa
te bu songee sëñ bi musiba dal ko mu jébbalu sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa daal di bind ay bayt ci saasi ila siwaaya dur ka saytaanu maa lahuma alayya min sultaani na ko pexem buur ak saytaane jëm na ci keneen ku dul man yàllaay sama xarit ak rasulullah te bañ na ko ma lor. daal dina naa ji del jàng bayit yi day jàng suuratu Yaasin ca kaw. xam nga lan la sëñ bi jublu ci loolu sëñ Tuubaa nee na damaa namm bu demee ba bëgg maa lor si moom mucc moom ba du loru maanaam bu defee coup d'état bay ñëw ma wutal ko lu ko aar moom ba mucc ci du loru xoola ki lay pexeel nga koy wutal lu ko muccal. naa ji bàyyi ba guddi mu simmeeku ba set ngàmbu jeesi ji da wuti xayma bi mu agsee fekk sëñ Tuubaa ci biir xayma bi mu dóoree jeesi ji buumi xayma bi moo téyee loxo bi muy lang mag ñi départ sëñ Mouhamad Lamine ma teeg mag ñooñu nekkoon foo xam ne ay doomi ceddo lañ woon sëñ Tuubaa tërbiye lañ bañ nekk ay mutasawwif foofu doomi ceddo yi da leen a tàggat ba ñuy fanaan ci jàkk ji guddi dina fi la mag ñi daw départ song ko daaneel ko sëñ Tuubaa génnal boppam laa taqatuluhu bu leen ko rey daal di waññaat ñaar fukk ak juróom avancé nañ ko ñaar fukk ak juróom war koo mottali ñaar fukk ak juróom sëñ Tuubaa waññaat ñaar fukk ak juróom ci ay ngordu jox ko na mag ñi yóbbul leen ma ko ba ca poste ba ca xumaag te bu ko loxo laal bi ñu génnee nag li tax murit léegi-léegi nga dégg ndigal lu doon tere lu doon ndigal sëñ Maxtaar Penda Jeng mooy maam yi sëñ Cheikh Fall Mbawar sëñ Cheikh Fall Mbawar nettali ma sëñ Maxtaar Penda Jeng benn doom bu jigéen la am moo jur sëñ Cheikh Fall Mbawar te moo ne lu mu am lu tax lu mu am mu dem loo tax pas-pas yi mag ñi kenn amu daa toog ak Serigne Touba ci taatu garab gu sedd guy sëñ bi ne fii de ak a neexoon loo am mu dem nga denc ko maanaam dooñ suul mu ne ko tippoo naa ko lu ma am na dem ma tippoo loolu benn doom boobu la am moo jur sëñ Cheikh Fall loolu sëñ Cheikh ama ko nettali boppam bañ génnee sëñ Maxtaar Penda daal di wut ab yari daqaar yari kii yu baax laal ci naaj yi ba yaram yi dakk bi mag ñi ñëwee ñu ne ko Mbakke nee nga woon bu ko loxo laal de waaye Maxtaar Penda xaw na ko rey sëñ Maxtaar Penda sama loxo laalu ko de ay loxo nga waxoon taman ay yar laa jëloon sëñ Tuubaa ne ko Maxtaar Penda foofu yàgg sama borom yéen a fi nduroo mbir sama borom nungul bu jëm sama jëmm ji moo ne naaj yi ba mu ñëwaatee bi naaj yi ñëwaatee gànnaar mag ñi bëgg ko song sëñ Tuubaa bi mu génnee sulut ay dal dana jéggal leen ko afala tuhibbuna an yaghfira lakum xanaa bëggoo leen yàlla baal leen ko xanaa bëggoo leen yàlla ba sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na bokk na maag naaj yi saxaar bi ma ko séenee rek damaa bëggoon a yuuxu na ka doon bëgg a lor sëñ Tuubaa ngi mujj ma ne bu ma ko waxee lan laa doon ci sëñ Tuubaa man bu ma waxee dig ne naaje ngi lan laa doon ci sëñ Tuubaa lan laa ci doon xoola tey kon lan lañ ci doon yow loo yàkkamti yoole yàkkamti wax yàkkamti wokkutu yàkkam nakam moom dane bu ma ko waxee lan laa doon ci sëñ Tuubaa kon jikko yooyu lañ doon muy rogalaat jëm ci Serigne Touba bokk na ci jikko yi Serigne Touba defoon ci ñoom mooy dañoo bëggante woon dañoo yéenante woon jàmm bokk na ci jikko yi Serigne Touba defoon ci ñoom li ñuy tudde isaar mooy bu sa mbokku taalibe jariñoo yow boo jëriñul sax baax na loolu mooy isaar mooy ku nañ yow boo jëriñul keneen jariñu sax baax na loolu la leen Serigne Touba yare woon Serigne Touba dane kunu ibadallahi ya ixwani bila taxasudin wala udwani maa ngi leen di dénk nekk leen ay julli yéen samay bokk doon leen jaami yàlla ci lu dul iñaanante ak bañante daal dina man habba lil aqi alladi yuhib li nafsihi radiya anhu rabb ku bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp yàlla gërëm la gis ne saxaaba yi dañ daan bokk leen ndab genn dogug ndawal ne ci ñuy wër ba mu del siwaat mag ñi Sëñ Tuubaa def na leen ko ci céen di jël leen ndab jël dogug ndawal teg ci ku ko dab teg ci kanam morom ji ku ko dab teg ci kanam morom ji ba mu wër ba del siwaat kenn ku ne di ko sédd borom loolu li muy tegtale mooy jikko ju rafet ji doon noonu amee ko ci Serigne Touba xoola way Serigne Moussa Ka ji ni ko mag ñi dundee Serigne Moussa Ka bi muy tagg Sëñ Tuubaa dane day jox aji laaj di dimbalay dëkkaaleen du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam mbokk yi nag jàngat loolu day jox aji laaj moom da du ko digal de ida atakum aqul muslim fabzulu juhdakum fi i'anatihi bu sa mbokkum jullit ñëwee am yittee di la ko wax defal sa kemtulaay kattan li nga man ci dimbali Sëñ Tuubaa mooy ki gënoon a tabe ci àdduna loo ko mës a jañ ci alal lu mu bari tegal noonu lay wax boo ñëwee di sakku mun a seetal foofu naari gànnaar yi dañoo egg di wax ne wa rukubin ka atrafil azimati taxtali bi al iz faqran arduhu ka samaau ya ummuuna nayla alxaaji xayra munaqasin ala thiqatin in asbahu bi finaihi ida maxtawat yowman xanaatiru kafihi taqassama alaafuuna yowma ihtiwaihi
lu ma sa tege ci téng yi rek mu jox ko ñuy xaaral day jox aji laaj di dimbalay dëkkaaleem du tooñ nag waaye yëmul ci ñàkk tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam ñàkk tooñ doy nag njàmbaar waaye ku la tooñ nga baale dimbalee na moo tax Sëriñ Tuubaa daa ma sa wax ne juróom benn yi yett yi laa séq ak yàlla sama borom yett yi laa séq ak jàmm yi sama borom lu mu digle def naa ko musuma def lu muy tere lu mu dogal neex na ma jàmm ñi musuma cee tooñ kenn ku ma tooñ baal naa ko lu ma am bokk nañ musta tooñ benn mbindeef ku ko tooñ it baal na la ba ci yéefar yi nga xam ne dañ koo tooñ sax da leen a baal am na leetaram boo xam ne dafa waxoon ne ku ko gis ci lu dul photocopie da nga tàbbi àjjana te ak baale la ca doon wax li ya'lam kullu man waqafa ala hada rasm ana katiba ajruhu afa an kullu man zalama ku gis mbind mi nag xam ne man Ahmadou Bamba ku ma tooñ baal naa la du ma fayantoo kenn ku ma tooñ du ma ñaan yàlla kenn ku ma tooñ li ma yéene murit bi aju ci man laa yéene ki ajuwul ci man di ab jullit sëñ Tuubaa jullit ñëpp la yéene jàmm defe naa xasida gii di Matlabu Chifa yi ku ko jàng da nga xam ne ñëpp la ëmbalee yiw dane sëñ Modou Lamine Diop Dagana xasida gi moo koy def dama mel ni ku ni atte ma dox digganteem ak ki koy atte mooy bu la juge bi atte avocat bi taxaw di plaider ne sama borom laa jàmmaar lool jaam ñi ne sama ginnaaw ma ne ko fa innahum ñoom ñii way naa saw ko bun la mooy yow li raflati da doon tàggat la mu ko bi ka axat waaye bokkaale wuñ la kenn kon da leen di layil kon ñëpp la yéene jàmm di jox ku ko laaj du tooñ ku tooñ mu jégal ngir boromam di may ku ko bañ loolu nag yombul may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal nit koo xam ne bu la rombee teggale nga di ko neexal ak ku la bañ nga di ko may ah ñi ko man bariwul nag mag ñi de ñoom jàmbaar lañ ca woon jàmbaar lañ ca woon jàmbaar lañ ca woon may ku ko bañ sa foo ku ko soof ku dul na kuy mooy boromam mu ne li lewet geeg baax gi yaatu yaatu kuy mooy suñ borom boolewu ko ci jikko yooyu mu tàggatoon ci mag ñi def ko ci ñoom mu ne ci moom koo ca rogataat moom lay jël loo ca def moom ngay jël wax naa la xiif defe naa boo doon jàngat Cheikh Madiba Sylla xiif bu am ca gànnaar lu mu tartar lu metti metti dékku na ko mook sëñ Tuubaa ak mag ña fa nekkoon boo demee ci Céyeen kazalik boo demee ci Njaaréem kazalik mësta dàcc xoola pas-pas bu dëgër fi ne tey xel koom a gën a jege xel koom rek daa nga daan gis mu tàng dund bi jeex wa nga dégg ñoon sëñ bi daa war a yeewee léegi misaalal tey Cheikh Madiba bu nekkee gànnaar yiy matte bari yooyeeg te gànnaar tàngoor waag dégeeru gànnaar bi ni mel yiy matt nit ñi metti lool ba sëñ Tuubaa joxe ndigal ne nañu wut piisi may lu wax mag ñi ñu dellu ci réew ma ndax yiy matte metti na te mi ngi lore ma des fi man Cheikh Madiba daal yónneewaat ndaw ne naa fi des lu ko matt ma li muy yëg ma di ko yëg man kon loolu ak jaayante la loolu yitte loolu moom lañ tuddee yitte ju kawe ak dogu la te jëf ju rëy koy may waaye yëmul ci loola it mooy bu fekkoon ne kursu mag ña da caa raw te rawul ci kursu ndaw ñi sabaxal kibaar maga sixaar kon ñam jamono ne ci sëñ Tuubaa raw na ca kàngam ya waaye boo ñëwee ci jataay bi gën a suufe it raw na ci loolu netti naa ko barki démb ci biir sëñ Moodu bi ca Sémou te mooy bi sëñ Mbakke soxna loo ñëwee di seet si sëñ Madiba te ku xam ak taalibeem xam ne du nuyoo benn sang mbaxana tam sol mbaxana nuyoo ko sëñ Mbakke ba mu demee mu jaaxal mag ñi lool ñu ne ko waaw lii de moom Mbakke ni si la li ñu xam ci ak taalibe ko woyef mbaxana mi nga sol di ko nuyoo sëñ Mbakke jaaxal nañu mu ne bopp bi dafa weex bi jaaw bi te sëñ Mbakke dafa bari kersa te bu ko gisee du ma liggéeyloo te dama bëgg mu liggéeyloo sëñ bi xoola kooku nga xam ne bëgg ku la jëfloo mu ne bu dama bëgg sëñ Mbakke liggéeyloo moo tax te liggéeyal na sëñ Tuubaa ba dégg jërëjëfam takk na garaat ca gànnaar takk ko ci Céyeen takk ko ci Njaaréem liggéeyal Cheikh Moustapha ba dégg jërëjëf liggéeyal sëñ Cheikh Ahmadou Mbakke Gaynde Fatma ba dégg jërëjëf mel ni kuy door a tàmbaliwaat ne saa bi jaaw bi laa bañ gis sëñ Mbakke gis ko dafa bari kersa du ma liggéeyloo kon damaa bëgg mu liggéeyloo imagine léegi ñun suñu jamono lay wax sa baay laa toppoon lañ lay wax man duma gone ci kër gi sa baay laa toppoon ah sëñ Madiba de moom waxut loolu Cheikh Moustapha waxu ko sëñ Cheikh waxu ko sëñ Mbakke soxla bu dee jikko yi rek nañ jàng loolu xam nga ne ku takk garaatu Sëriñ Tuubaa te sëñ Madiba dafa bari ay fee lii ma la wax ci gànnaar doy na am na bis boo xam ne sëñ Tuubaa nee na bu jëppul du jullit bu jullit faat waxtu te ñàkk af jullit sëñ Tuubaa musiba la ku joxe woon ngurdu yee taxoon Cheikh sëñ Tuubaa defar lu defukaayu ndoxamee jàpp loolu doyoon na ko xiif bu tar bii ko sëñ Tuubaa seeraloon
doyoon na ci melokaan yu mat yi doyoon na ci lu ci nekk waaye téewul ba sëñ Modou Moustapha ñëwee sëñ Madiba daa mel ni kuy door a tàmbali waat ab liggéey demal ci jumaa ji sëñ Tuubaa ne ku ca feeñ ba faw te dutoo nëbb ban taxaw la ci Cheikh Madiba am wax nañ ko léegi demal Siin yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne nga gindi kenn nit teg ko ci yoonu lislaam moo gën dund àdduna ak li ci biiram sëñ Madiba ba muy taalub lislaam ca Siin defe naa neexu fa woon a taal la sëñ Tuubaa waxoon ca Bawal ne taal fa lislaam day mel ni dem ci ak géej bëgg faa taalub sébbu noonu la meloon tey jii boo demee Siin nan la mel lislaam jolli na fa kéefar suufe fa yëkkatiku grâce à Cheikh Madiba Sylla taal gi mu taal l'islam ci Chine la ca gën a yéeme mooy li ma doon net léegi bi ma demee jaxaaw buñ lay nettali li ci jiitu mooy tedd ngay jikko ji sëñ Madiba nekke woon ak ñoom mooy bàyyee leen lañ am ñoom ba noppi di leen jox lim yor di leen teral ci darajaam di leen teral ci alalam di leen teral ci jëmmam ba defe naa buur Siin moyen koor war nañ ma barabam sëñ Madiba ko denc foofu parce que damaa ñëw laaj buur Siin ku mu dofeen laaj barab yi fenn fu ci nekk ñu ne kii moom Cheikh Madiba ko denc fii te yaakaar naa dem na ba boo xoolee tey Siin jaxaaw ak Fatick ak dëkk yi ko wër yooyu yëpp léegi ma dem ci ay conférence dañuy ñëw na nun tund wi wala ñun njaboot gi sëñ Madiba Sylla mooy sunu wasila booba liggéey dong bu ci Cheikh Madiba yamoon yàqlil na sëñ Touba wooteem bii te bokk na ci liggéeyal sëñ Touba mooy tasaareel ko wooteem bi te fekk fu dëgër nga fexe ba nooyal ko jànkonteeg ak nitee ak xam-xam fexe ba liggéeyloo leen ci yoonu sëñ Touba ba tey jii defe naa diine leer na fa waaye yoonu murit it yaatu na fa kon loolu li muy tegtale mooy jëmmi liggéey bu rëy boobu mu doon liggéey loola it mësta nax saay amul borub addiye amul borub addiye amul borub jëf ci ay melokaan ak doxin kon nag loola it mooy li Serigne Cheikh doon ci moom jikko yu rafet yooya melo yu tedd ya jëf yu rëy ya bañ ko noppee gis ci zahiri jàmbaaram ja borom dëggu ga borom fit wa borom njaxlaf ga borom yitte ju kawe ja ka nga xam ne du haybatin wa waqaar boo nee ko jàkk da nga koy bëgg waaye ku weggu la ba kenn du ko ñaaj muy Serigne Cheikh Sylla Madiba defe naa lu waay gàtt-gàtt ab nopp wala lu waay gàtt-gàtt ab gis moom xamoon na jale ñi Serigne Cheikh xamoon na kàddu Serigne Cheikh xamoon na jëfi Serigne Cheikh waaye mboolem melokaan woowu ci dëggu ak melo nag booy indi melokaanu murid sadiq mooy Serigne Cheikh ñeent yi sëñ bi tënke murid bu jënd ca matal te mooy bëgg sëñ bi lan mooy bëgg sëñ bi mooy teg sa tànk ci lam digle bàyyi lam tere ci la Serigne Cheikh de ko gis nga cofeel buñ ñu koy tekkil dan ne liy tegtale ni nit ki bëgg na sëñ bi mooy lan husnul ixtifa li atharil qadimi dalala bëgg sëñ bi mooy roy sëñ bi roy jeexinte li sëriñ bi loolu mooy bëgg sëñ bi ko xamoon Cheikh Serigne Cheikh Sylla xam ne ko bëggoon sëriñ bi la ba ci sa mooy imsalu amri mooy jëfe ndigal defe naa ndigal lu ma sa wàcc ci noppam Serigne Cheikh jëfe na ko jërëjëf ju ñuy takkal ci garaata ki médaille takkoo na ko ci yàgg jëf ba ca toppit mës ta diingat ci mel ni mbir mës ta sikk sàkk ci mel ni mbir mës ta dox it ci wenn mbir mu dul melawoo xam ne melawu mat la wala jëf ci mat la mës ta jeng-jeng it ci mel ni mbir ndax ay melokaanam jërëjëf Sylla jërëjëf Sylla amin Sylla yaram amin Sylla yàgg fi loolu mooy melokaanam waaye dañuy wax ne dëggu borom xam-xam yi dañ ne dëggu des na ko jëfandikoo ci juróom benn mbir as-sidq
yustaamalu fi sittati maani dëggu ci say wax. sëñ Cheikh lum la mas a wax lum mas a wax dëgg la. sa maqaamay diine sa pas-pas sa nammeel sa jëflante sa digganteeg sa borom sa jëflante digganteeg jàmm. boo doon wër tey di laaj boo demoon tey ci fenn ci territoire yoon wi ñépp a ko bàyyi woon xel ngir ak mën a jëfam ak dëggit du ca ragal laa yaxaafu lawmata laa'imin maanaam sëñ Cheikh régalul ku ko ŋàññi ci dëggug yàlla gi dëgg gi moom fu mu war a wàcce ku mu war a wàcc yow rek dana wàcc yow ndax nit dana bëgg a wax dëgg ragal ca ku ko mere wala ku ko gisee nii wala ku ko jàppe nii waaye sëñ Cheikh moom dëggug yàlla gi bu taxawee ñëpp a teel lam doon digle it ku ko xool xam ne moo ca man gis nga pas-pas ci jëf li ma waxoon ci Serigne Madi ba léegi Serigne Cheikh addiye musu ko bett xam nga nun ni ngi fàggu ceeb bu jeex ak diw gu yokk ak crédit bu jeex ak facture courant bu la bett ak nangam Serigne Cheikh nag du fàggul lenn lu may bañ addiye ju ko bett amul wenn waxtu woo xam ne addiye day ñëw te fekku mu waaj ba jekk koo xam ne ba ngay dëkkaale ci sa borom sax di ñibbi àjjana borom addiye fekku la fi bu ngay la war ci addiye ba nga ko jëf ko door a wujji dëkkaale ci sa borom kon loolu day wane melokaan wu mat woowu mu doxewoon ak fi mu jaaroon ca la mu waroon a topp ci melokaan wu ne la mu waroon a topp ci jëf ju ne waaye fay tamit mayoon na ko ba diine du ko jam ci wenn melo waaye bokk gi du ko jam ci wenn melo mboolem kum bokkal la mu war a jëflante yow ci rafetal ak mu daarante ak fonkante taxawu na ko moom Serigne Cheikh yoon wi jëmu ko li yoonu murit baaxoo muy jëf ak jëfe ndigal ak tënku ci ndigal ak war maag teggin matale woon na ko ci melokaan wu nekk kon defe naa référence moom buñ ko dee jëggaane ci fi jamono toll crise am buñ ko jëggaanee rek dañoo neex waaye am nañ ay jikko yu rafet am nañ boroomi valeur yoo xam ne it mën nañ leen a roy Serigne Cheikh ñëpp a ko mën a roy ci lu nekk ak melokaan wu nekk loolu nag ak defaraw nit ak eggale leen suñu borom am cërub yàlla bu wér nag jël lépp denc doxeeg nit ci ak yee ak nite doxeeg nit ci xam-xam doxeeg nit ci ak màndu doxeeg nit ci ak baax bokk yi dëkk bi rek misaal la bokk yi mboolem jëf joo xam ne jamonoonte naag moom lam ca war a taxawe lam ca war a jëfe lam ca war a melo ba garaatu murid saadix te murid dëgg yombul la yombay nga wax ne murid dëgg laa te doo am murid ñi ko wuutu ñoo ko sàmm ba mag si fii pas-pas yooyu moo war a wéy jamono jii ñu toll nag dégg nga wax naa la ko léegi sëñ Madiba mi bañ sëñ Mbàkke Soxna Lo gis bi jaawam ngir bëgg mu sant ko liggéey ndaka moo taalibe bi daw sëñ bi moom ngir bañ mu liggéey loo boo mel ne ni jibi càmm moom li ngay wax mooy suñ kër gi woote yi daa bari te benn mënu ca ñàkk te bu ci nekk mën naa am yaa ci gën a néew looy def waaye kii moom daa bañ ko bañ a sant liggéey ba muy nëbbu karaw bokk na ci it njàmbaar goo xam ne mosoo dàcc liggéeyal sëñ Tuubaa bii mag ñi nekkoon di ci jëfal sëriñ bi ba noppi fee nekk sëñ Tuubaa daa waxoon mag ñi lu leer lu waay dof dof du mën a nax waaye lu waay muus muus it mënoo maa nax ki ñëw ci magal gi yendoo liggéey joxe addiyam dikk ay loxoom sëñ bi ndax dana yam ak ki ñëw taxaw ci indeer yi di tendeefal di wëri bokk di nuyu ci kër di tappante paso di tappante paso te la ko tax a jóg nekkul bokk yi kenn ku ne moo war a natt boppam ci digganteem ak sëñ bi li fi moo am mayewut day jaay te ku jëndaam bu doon day maye du wax Cheikh Modou Moustapha Cheikh Massamba sëñ ma Roqaye Bousso ne leen ak sëñ Fallou li fi man day jaay li ciy tax a jariñu mooy jébbul te kenn Serigne Touba ku nekk la doon sa yitte mooy waxtu wu ne ngay jëf Cheikh Modou Moustapha day mas naa ñëw ci sëñ Hamsatu Jaxate jox ko ab junni na ko joxal ma ko ku tedd ne ko taalibeem bu ñuy wax Mouhamadul Moustapha mooy sàkku mu ñaanal ko ngërëmul yàlla sëñ Hamsatu ñëw ci sëñ bi
na ko sa taali bu ñuy wax Mouhamadul Moustapha day moo ma joxoon addiye jii bëgg nga ñaanal ko ma am ngërëmul yàlla. mu ne ko ñaata la sëñ am sut na ko junni sëñ bi ne ko alf mu ne ko waaw mu ne ko doxal ca kees sàngam boo ma jiitoo néeg ma bu ma la jiitoo néeg ma. ban dajee ca kees ga sëñ Moustapha sëñ am sut nee na sëñ Touba ma fa jiitu ba ma ñëwee mu ne neel Mouhamadul Moustapha am na ngërëmul yàlla bu yàgg. daan na ko dinaa leen wax ci Moustapha nag lool bi ma nekkee ci géej gi amul benn bis bu jant bi fenk baa mu sox te ñëwul ci man wax ma ne ma yan ma liggéey bi dellu ci kër gi ndax mën naa ko ma ne ko Mouhamadul Moustapha demal ca kër ga li nga bëgg dana am li ma bëgg dana am te li ma bëgg yaa ma koy defal yaa ma koy defal. te nee na lu ñuy jariñu sëñ Tuubaa def naa ko takkal naa koy néeg bindal naa koy kaamil jox naa ko addiya sëñ Moustapha moom mujjee jox sëñ Tuubaa junni addiya. lettre bii ñuy wax naan fal hadiyu tajzibul murid ila saadat wa ulul maqam wa kasrul mal wa sabqul aqran wa adamu ru'yatil malakin fil xabri sëñ Touba Cheikh Modou Moussa la ko joxoon moo ko mujjee jox addiyee junni sëñ Touba na ko Mouhamadou Moussa addiyee day xëcc ab murid jëmee ko ci texe ak maqaama mu kawe day tax nga raw sag maas day tax sax yi ci biir bàmmeel du lekk saw yàpp day tax malaaka ci biir bàmmeel du la laaj booy jéggi siraat da ngay mel ni melax na ko benn dërëmu addiyee fukki junneeg ñaar la ci tiyaaba na ko addiyee xalima mënu koo bind daa mënu ko bind. te loolu kooku mën nga ne doomama mu Cheikh Abdoul Moustapha waaye takk nay néeg def na lu nekkoon pas-pas mooy jëriñ nit ñi ak jëf ju baax loolu mu doon jëfit koo dem ci njaboot gi Cheikh Abdoul Fadal dana jaay naa sama njureel te kaamil bu sëñ Fallu mas a bind mboole na ko mbayum liggéey ba taali bi liggéey jébal Serigne Touba yoonu murid yoonu jëf la yoonu jëf la gis nga yoon wi nit mën na laa ëpp xam-xam nga ëpp ko ci ëppale ko ci nit mën na laa ëpp alal nga ëppale ko ci nit mën na laa ëppale doole nga ëppale ko ci lu tax mooy day yoonu pas-pas jëf moo ci jariñ nit sëñ Tuubaa nag lu waay jëf ci lu baax mu delloo la te ndaw ñi buñ leen bëggee delloo si dimbale leen nañ leen jox ca sànni démb yi bokk yi liy woote bari na ñuy woote bari na xamuñu fun jëm xamuñu fun leen di jëmale wallahi da nga gis koo xam dana xeeb kër gëm ne topp ci foo xam ne xamul fa mu jëm ba di leen fa jëmale ma ne bari na ci ndaw ñoo xam ne xeeb nañ fañ nekkoon dem feneen fa ñuy dang-dang duñ fa am la ñuy wut ndax bokk yi ki abonné orange bu ne promotion am na Tigo du ca jot ku yàlla booleeg Cheikh Madiba Sylla foo mën a jëm sa ndab sëñ Madiba ko yàq jox kon fexe ba ràññi ko fa nga bokk maslaak ñëpp lu am solo la waaye ba fi nga yor say tool ba yoo ko di jaayu njàmbaar ci tool yi jàmboor ba say tool booy ak yëfu bokk yi léegi-léegi da ngay dékku ne sëñ Touba jaral na ma dee wuuti wutu xeex sëñ ba muy xeexal na boppam ba noppi ñëpp a fi toogoon mu dem xeex andi ndam sëñ Touba dañ ciy jëf ku sëñ Touba jaral dee nag te jërul la jaay sa téléphone def ci addiyee daayira sëñ bu dee ñëwoon da ngay daw ku sëñ bi jaral xeex nga toog yëpp ne daayira bi mataloo cotisation te mënoo koo jaay ngir sëñ bi bu bakk na gën a jafe ndax boo dee du am téléphone te boo jaayee téléphone bi mën nga ko amat boo liggéeyee la sëñ bi jege-jegelu sëñ bi te jëfoo it amul njariñ boo demoon ca buntu Sonatel yor téléphone ba gën a rëy option yëpp ne ca te doo jëf te doo joxe moog yow mi ne buntu Sonatel moo carte yam doo woote duñ la woote doo jote jege sëñ bi ak ne fi sëñ bi bokkul ab taalibe day nangoo jëf ak murit nag dañ ko maslaa léegi ñaar téeméer laay yor war koo jox sëñ bi addiye jënde ko connexion bañ a jox sëñ bi dàq coow jàppe nañ léegi yoon wi fi ne mag ña la rawoon ca gànnaar ak ña la rawoon ci jëf lépp jàpp nañ aw làmmiñ lañ ko war a jox ëski yi daal lañ jël teg ko ëski yi kese doo jëf dara doo def dara te sëñ Tuubaa nee na ca laa bokk te sa dara niw jë ba bi su payi ba te wallahi alazim day ku xam sëñ Madiba Sylla xam jëfam xam jikkoom xam taxawaayam xam ne yowmal qiyaamatul akbar jënu jëm bu ñu yëkkati drapeau yi jëre jëf ye drapeau sëñ Madiba ca kaw lay nekk te jëfa ko may la sëñ Mbàkke Soxna Lo waxoon ne yoonu sëñ Tuubaa bu doon lamb ma dem toog ci cimmikaay yi sëñ Madiba ndax du ma rus xam naa ne mooy daal kon jëfa ci jariñ nit jëfa ci dimbale nit oto bu la romb mu neex lool na te duggoo ci doo xam nguur ga bokk yi la sëñ Madiba am mënee su ko am ndax fam ko amee woon mënatut a am waaye mën na noo am ci moom loo xam ne ku deful nunu doo ko am
man na noo def ci moom loo xam ne ku deful ni noonu doo ko am. ak murit du ay xalaat ak ay calcul nag sànq sa temps ci lu ko jërut ak jikko yu yàqoo yooyu yëpp amul solo jëf jur ba njariñ moo lay doy na. dama ne sëñ Cheikh Sylla Madiba mii fii nekkoon ñun ñii ñëpp gis nañ ko ñaata yoon lañ ko nuyu ñaata yoon lañ ko xam noo ko mas a gisee tey jii boo ubbee sa nopp di déglu doo dégg mukk ku la wax benn baat ci ayib lu jëm sëñ koo dégg muy wax dara jëme ko sëriñ Cheikh dëng na baa mu bëgg lu jubut baa mu bëgg ko nengal baa mu bëgg a jaar ci yoonu lu dëgg fal ko ci mag sax yëbutoon sëñ Cheikh waxuma nag bon koo mas a yónni bu fa jëmee ay tànkam dam kenn du ko nuyu di moom ko nuyu lu leer da nga ko wax li ma sama benn xarit di wax ne daa am ko du toog ba yàgg mu ne damay dem sëñ Blaat laaj ko ët mu neexal ma loolu suñu moom sëñ Blaat ma ko net nee na daa am ko ne damay dem waaye sëñ Blaat ñaan ko xaalis mais bi mu ñëwee nuyu ko mu tekki weer na ko loo doon dox ne mu ne ko dama doon siyaare rek fekk mu yor benn montar tekki ko jox génn man joxuñu ma sa montar dem noonu la sëñ Cheikh meloon gis nga bi sama maam Cissé Missiré Fatou sëñ Bass ñoom ñi ngi déggal ñi sëñ Baara bi yaakaar naa moo ko andi keroog mu sol benn turki kii bu weex maanaam bi sëñ Cheikh tàmbalee di wax ñëpp a daw làqu ndax denc gi ko denc ak yan waroon la yëg léegi yan waroon def jëfunu la kàttu yeey gàtt nit ñi fàttali sama maam bi fàtt ndax karawaas yi sax yi nga xam ne mi ngi na koy teg lim moom nag da cay jël la ko ca war lépp la yoonam nekkul du màtt kon nag maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant sëriñ Bachir yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla na ko yàlla wéral fa sëñ Madiba tegoon tànkam la teg tànkam fa sëñ Cheikh tegoon tànkam la teg tànkam sëñ Bass nag ku yàkkamti ànd ak moom dana la jafe ndax ni mu xamee li ko war ci digganteem ak boromam mu nekk jafe na ci jamono ji bari na kuy tëju ngay yeex koo gis WhatsApp a tax wala TikTok wala mu nekk ci ay télé waaye tëju koo xam ne alquran wala xasida sëñ Bass seetlu koy ci jataay yu mën a doon bu yurul kurusam ma nga ci jukki ba ma nga ci ko am sëriñ bu tege ci yoon nag da ngay sant sëriñ bu yomb bu jëfe bu aw yoon yombul fi ne li teeli bi mu normal di jafe-jafe sëriñ bu normal la ko gën a jafe di fop oto yi ne ci garage bi yëpp di yëpp normal ñii seen i pneu usé na ñii seen i batterie day maas ñii seen i kii dafay tàng ko yàlla dénk sëriñ bu baax nag bu tege ci yoon tege ci teeli bi da ngay fexee roy ca moom te góorgóorlu ci da ngeen ma balaax sëñ Ahmadou noo ngi lay sant noo ngi gërëm sëñ Modou noo ngi leen di siyaare bu baax yéen ñëwoon nañ ci seen bis ba keroog ca barki démb sëñ Modou mi dama ko woo ñuy waxtaan mu nett li ma loo xam ne da ngay xool taw yi di sëñ Madiba booba dafa am lu may nett li ci ku wéradi woon ci daara ji saa ñeenti nit ku ne ñëw na sëñ Madiba wol diw muy way juróom nee na ba mu woolu ko mu ñëw ba mu ko tiimee xool ba yàgg mu ne ko kii de si la mel na ni rëcc na mu ne ko waaw ndax de xool naa ko ba xool xam ne waaj na dogal bi jot deka tef boo toogoon tuuti dogal bi fekk na fi kon nag jox la ndigal ci la nga nekk waaye dama doon bañ ñu lay woo ci loo xam ne yaa nga ca te nekkoo ci kon ñii woote ak ñaan ci jamono war nañoo dégg loolu damay wax fii ñaari guy dajeeg am naa turu yàlla waxoon ma ko waxee guy gi fekk ci morom jeeg te yow mi koy wax sa tànk bii mënoo koo dajaleeg bii waaye xoola bii sëriñ ñi man doo xam na liy dal tëli fi ne bu ñëwoon na ko mën naa koo faj rek mu ne ko liñ lay jiiñ ñëkkut yow loolu la ko wax dana ko boo ñëwoon na mën naa ci dara ma xam ne liñ lay jiiñ ñëwut ci yow loolu sëñ bi ab taalibe da nga koy gindi teg ko ci aw yoon kon nag ndaw ñu aaja nañ dimbal lool aaja nañ karkaral lool aaja nañ teg ci yoon lool aaja nañ wal leen cosaani démb ya ak la maam ñu doon dund buñ leen boyalee bàyyi leen ab sàmm bu seetaanee ak juram ba ñu ruur baa ñu réer bu demee lu muy wax waaye jur giit nag dañuy nangoo yem ci gétt gi ak jur bu bëggee nekk ci àll bi waaye am dajeeg till ci àll ba mu far ko wala mu dajeeg bukki buy muuroo deru bëy fab bi la yóbbulu ci loolu jëriñut nga nekk di ko rëccu képp ku dox sa digganteeg addiye dana fexe ba financé loolu fu jël ku dox sa digganteeg am kilifa dana doon sa kilifa jaaral la fu lu dul jariñ ab taalibe bi day siyaare ji tey joxe addiye sëñ Massamba Diop Sam nee na siyaare bu ënt ak joxe addiye day mel ni dem ci teen di yóbboo goj loxoy kese day su ko nuyoo ab sëriñ aw juróom siyaare la ñett dërëm siyaare la ab dërëm sax siyaare la yéene ji rek ci am solo sëñ bi ne nit ñëw na nuyu ko jox ko junni sëñ bi joxe ko ci saas nit ñëw nuyu ko jox ko fukki dërëm ak juróom sëñ bi ne na den wutal ma ci banti xat daal ni ko xalima yii ma ci sotlu bu ma ci bind suñ borom dana la ca fay kee junneem sëñ bi da koo jàllale kii fukk ak juróom du koo jël nit mën naa joxe junni nga joxe téeméer ëpp ko pas-pas
kon ab taalibe bi du xeeb addiye ab addi sëriñ du ab taalibe bi du ñëw sëriñam loxoy neen ab taalibe bi day joxe boppam joxe léppam di jur di tudde di sab sëriñ di liggéeyal sab sëriñ ndax da ngaa mënut ba joxe sa bopp da ngaa mënut ba joxe sa bopp ñi lay feddi lu looy wallahi asim ku jàpp ne mën ngaa dem sa yoonu bopp yaa ngi nax sa bopp ku jàpp ne mën ngaa dem sans ku la conduire nax nga sa bopp te jamono ji loolu lañ bëgg a influencer ndaw ñi fi ne daayira yi dañuy wax ne ay dof ngeen te déguisement de maa ngi wàcc yàlla ne boo dee woon amoo benn barkeelu sëriñ boo yóbbaale mun na suulaaleeg sa déguisement bi mën na laa dimbale ndax Sëñ Tuubaa lépp luñ koy tudde rek dafa wax ne tool yi buñ ko bayee liñ fiy samp di ci dàq picc yeeg kii yi loolu lu mu tudd nga xam ne buñ ko séenee dañuy daw defe ne nit la Sëñ Tuubaa nee na lu bokk ci man li ma noonu la mel ab safaan du jëm si jëw mukk kon taalibe bi noonu lay war a def nu ngoo jëf te nu ngoo màndu te nu ngoo am pas-pas te xam ne jërëjëfi sa sëriñ boo ko déggee looy wut mën na laa yomb jërëjëf ko xool penc mi tey xool gaajo gi yëngu bi Cheikh Madiba Sylla nangam ji dal jërëjëf Sëñ Tuubaa ji nag ko may waaye wetti na ñaq wetteti ñaq doon ko am wetti na ñaq wetteti ñaq doon ko am xiif ba na ñaq mar dox ba sonn lay boole te téewul mu muñ ba am ngërëm ñi fi ñëwoon ni loolu lañ jaar ba am ngërëm kon nag maa ngi leen di balwaq maa ngi leen di jéggulu maa ngi nuyu bokk yëpp ni ko sëñ Mbay waxee kër gi moom dama cee bokke ci ñëpp luñ ci bokke rek bokke naa ko ci kër sëñ Mbay lépp luñ ci bokke rek bokke naa ko kon nag sant nañ ci yàlla waaye kóllëre gi yëpp sëñ Basiiru mii moo ko sàmm moo ko jàpp ndax moom suñu kilifa la suñu kilifa lay doon ba faw damay wax ne ak kër nag bu fa say baay jébbuloo say nijaay jébbulu fa say maam jébbulu fa say ñëpp jébbulu fa kër googe ca nga bokk tey jii man kër gii kenn ëppale ma sëñ Madiba sama maama sëñ Madiba sama sëriñe ñi fi nekk sama lépp lañ waaye day ku am kilifa yu mat kilifa da nga koy sang caama nga ne noo bokk lépp sëñ Madiba sama doom yi bàyyi yaa ngi nii waa kër Baye Ousmane Faye gis naa fi Gànna Njaay Gànna Jóob ñoo ñëpp say bokk lañ defe naa kër sëñ Madiba moom lii samay mbokk kenn ëpp leen ko ci biir kër gi kon nag ca laa bokk naa ci pas-pas bokk naa ci nuñ ciy bokkee ci kër soxna Aïcha maa ngi lay siyaare bu baax da ngeen ma baal sëñ Bara Diop kon yow it ñoo ngi lay sant maa ngi fàttali ko la ma leen waxoon rek incha allah sëñ bi daal diiru ñoo ngi dégg kàddoom te jii sëñ Mën Jaay Diop maa ko biñ dajee séemu maa ne ko yéen a fa ñëwoon daaw ma ne ko bu leen ko ñëw bu leen ñëw di soññee déedéet sëñ bi ni mu leen war a yabale la ma war a yabale ni mu leen war a yónnee la ma war a yónnee ndax sëñ Bass Sylla ba may jàpp du tey Ngañ Mbay xam na ne dama daan waxtaan yi ma jëkk waxtaan yi mbuur aw ma oto ngañ laa ne ko damay am sëñ Bass oto booba 505 bu yaakaar naa dafa xawoon a verte amoon na benn façon couleur bu xawoon a kii ma àbb ko ba bopp sëñ bi laa woo mu sama bos yow doo tuddee sama 505 sa def moo ma ci defal gasoil ma dem mbuur waxtaan ak jàppam ci noonu xam nañ ko bu yàgg tey naw nañ ko ci lu bari ndax yaram ak dalam ak bëggam lu baax waaw c'est sama bàjjen moom nday moom kër gi moom saa këram kon nag sant nañ ko bu baax la ma wax rek saa yu ma bu ma toogoon ba guddi mu woo ma yónni ma fa gën a sori du ma ko laaj paas danaa dem doxale ko kon nag bu ma toogee muy yónneewaat ay ndaw ci man day mel ni kon damaa doon ko beru fee ci kër gi dee dinañ ci laa bokk kon nag maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi leen di jéggulu maa ngi leen di balaax képp ku dégg ci wax ji loo xam ne gàttu xam-xam ngay tax wala juumte ci nekk noo ngi la koy balu lu ci jub na nga ko sant yàlla suñu borom dajalewaat ni fi ay déwéni te yàggal fi sëriñ Basiiru yàggal fi njaboot bi yëpp bal leen naa ko salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ndax mbooleem ñi yaakaar sëñ Madiba ak mbooleem ñi bokk ci kër gi xam nañ ne kër sëñ Madiba at mi buñ ko xaajee ñetti xaaj ñaari xaaj yëpp suñ ay programme yàlla dogalit suñ programme yooyu nekk programme yu fasanti ko ndax ku ne xam na ne sëriñ Madiba am na juróom-ñaari dëkk suma juumut te dëkk bu ne dinañ fa feete ndamul sëñ Madiba ni
menn mbooloo mi ñoo koy wuy ji fu nu ko baasal bu la banaa yii ñoo koy feesaat ñu taxaw ay ndaw fonde daayira bi Serigne Mun Njaay Jóob nekk ca bopp ba ñu taxaw ne danoo bëgg li commencé ci kopp bi ñu naanee café ba ci oto bi transporté bagage waa kër sëñ Madiba gépp wuyu ñu jox ñu loxo ñu commencé ko 2018 ba 2025 bi ñuy waxee ak yéen ñu réaliser bagage bu takk lool bokk na ci bâche yi ñu tiim daayira matériel sëñ Madiba ko moom bokk na ci basan yi ñu toog daayira matériel sëñ Madiba ko moom bokk na ci matelas yi ñu toog daayira matériel sëñ Madiba ko moom sonorisation bi ñuy waxee daayira sëñ Madiba am na ko bokk na ci caméra bii ñuy filmé nii di Gaañu gi TV daayira sëñ Madiba ko moom loolu lépp nag ñu ngi ko reñe ci diggante 2018 ba 2025 bi ñuy wax ak yéen kon nag ginnaaw bu ñu rombee ab kopp romb basang ak i baas lan mujjee woon dañ caa sës muy oto buy transporter bagage yi bu waa Ndofane soxlaa ñu taal dem bu waa Sangadou soxlaa ñu taal dem bu waa Ndindi soxlaa ñu taal dem te loolu la ñu toll loola nag dafa amub dat am ab délai ndax basang yii bi ñu koy jënd dañ ne màggal sëñ Madiba 2027 wala 2025 dinañ ko jënd ñu dajale bu ne màggal ginnaaw suwal ñu dem jëndi ko ñëw jàll bu sëñ Mbàkke dikkee ñu jébbal ko loolu nag bokkut ak jënd oto bi nu bëgg xayma ko lu mu gàtt mat na 12 millions 12 millions nag bu nu xoolee ba daara bi sosoo ba léegi liñ liggéey lépp bu nu ko dajale woon bu ëppee 12 millions du bëri kon imagine lan doon def ci juróom-ñaari at tey ñu bëgg ko ci menn at kon ban taxawaay lañ war a am ñun waa kër sëñ Madiba est-ce que danoo war a tëdd di nelaw ne dinañ amub oto wala danoo war a dox jëm ca xam ne oto li koy maye mooy dox jëm ca ma jàpp ne nag li nu may baas yi maa ñu leen moo ñu may oto bi moo ñu volonté wu ku ne xam li la ci war nga jëf ci te yàlla rekk tax xam ne li la basan jii di jariñ baas bii di la ko jariñ bu oto bi dikkee loola la lay jariñ ñu tobbi ca nag ay sas wut ci ay naaru góor bëgg képp ku yaakaar sëñ Madiba war ca naaru góor yooyu benn naaru góor yi nag nan ko tobbee mooy danoo wut ñeenti naaru góor wa ca njëkk aw sas la wun tobbi muy 20 junni ginnaaw boo cotisé ci daayira bi ba pare muy góor gu nekk 8000 francs par at bu dee jigéen 4000 francs par at ginnaaw bu sa cotisation yi boobu matee la fasu naaru góor yi ñëw taxaw yaay xool bu la ci arrangé nga war ko ba ca njëkk 20 junni la ba ca topp 10 junni la ba ca topp 5 junni la ba ca topp 3 junni la ba ca topp 3 junni la ñu tobbee ko noonu ci ay sas kon nag képp koo xam ne yaakaar nga sëñ Madiba te gëm na li fi yow sëñ Madiba ko def na nga xam ne sëñ Madiba war waaye lu ko bëggal muy oto buy transporter bagage yi sëriñ Madiba yi sas yooyu nag ku man lu ko ëpp ñu ngi la koy dagaan ku man lu ca yamit ñu ngi la koy dagaan li nu wax sëñ Gana mi wax ko léegi muy àddee du tuuti ka mënut 10 junni wala mënoo 20 junni mënoo 3 junni la nga man yaa ko gën a xam ñi la koy laaj joxe ko te yàlla rekk tax yàlla mooy fay kon ñu ngi ciy tàllal loxo mbooleem koo xam ne yaa ngi sant Sylla fa lañ koy jiite ndax sas wi bi ñu ko tobbee sëñ Mbàkke Mohamed mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi moo njëkk a làmb poosam génne 10 junni teg ci taabal ji te booba tobbeegun sas wi wax ne daa amoon pas-pasu jëndal sëñ Madiba oto gaareel ko comme gis nañ ñu tobbi sasu oto sëñ Madiba nag kenn du ko ci njëkk te sëñ Mbàkke bu waxee loolu mboolem ku yaakaar sëñ Madiba war nga koo gëm
ndax Touba gii kenn du ne fi kër gii sëñ Mbàkke ko moom te joxe àndee ko yóbbe lu mu mas a am da ko jox kon bu ne damaa amoon yéenay wutal sëñ Madiba oto comme sëñ Madiba nekkul fi te oto bi mënta ñàkk toppi nan sas wi kenn du ma ci jiitu kon lu wér kon mboolem ku yaakaar sëñ Madiba fasu naaru góor yi sëñ Madiba yaa ngi noonu wu ci déqi rafet nan njort li ne ku ci war da nga wàcc ca kanam sëñ Madiba lu gën a gaaw nag am na ku bëgg lu gën a gaaw da ngay war fasu gaaw fas nag yépp gaawut waaye woo ci war yàlla mën naa dogal nga àgg waaye am na yooyu moom ku ko war da nga àgg waaye da nga yeex waaye àgg rek lañ bëgg moom kon na ci ñëpp bàyyi xel te def ci yitte bu baax a baax a baax aw yoon nag lu mu gaaw nanu xam ne wu gën a gaaw am na ndax oto am na mbaam am fas am waaye bu ci nekk ak ka ko tolloog moom autoroute à péage bii di yoonu Ndakaaru li muy yaatu am na bu ci gën a gaaw am na ci foo xam ne boo fa àggee da ngay taxaw fay door a jàll am ci foo xam ne boo ci àggee ab carte rek ngay génne mu sona ñu yëkkati nga jàll kon foofaa gën a gaaw fa ngay taxaw di xaar embouteillage kon fas bi gën a mag na ko murid yi war ñu fas yéene arrivé ci kanam sëñ Madiba waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi soññi mboolem ko yaakaar sëñ Madiba a'uuzu billahi as-samii'il aliim min sharri iblis al-la'iin ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim alhamdulillahi faatiri as-samaawaati wal ard jaahili al-malaa'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa sulaasa wa rubaa'a yaziidu fil xalqi maa yashaa'u inna allaha ala kulli shay'in qadiir rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara nuyoo bu bàyyikoo ci Cheikh Mahmoudan Sylla al Khalifa xafisahullahu wa rahahu ayadahullahu wa nasra kaddu gi bàyyikoo ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo yor kaddu kër sëñ Madiba Sylla di kaddu sëriñ Mahmoudan mu joxaan ñu ndigal ñu jotli cantuk sëriñ Mahmoudan sëriñ Mahmoudan dafa wax ne bis bi bisam la taxawaay bi nga xam ne moom la ci Cheikh Mouhamadoul Bachir am dafa taxawee taxawaayu doon ndawam li ko dalee ci njëlbeen gi ba ci mujj gi lépp lu ci Cheikh Mouhamadoul Bachir def rek mbaa mu wax ko ci rek moom la ko defal kon nag sëriñ bi na ma ko waxe woon nee na maa ngi ànd ak yéen di leen xool sama yaari gët di leen laajal tawféex ak lépp luy tax bis bi aw yoon di ko laaj waaye juróom bu tedd woo sell wa Cheikh Ahmadou Ba Sylla ci ngërëm yi nga xam ne amoon na ko Sëriñ Tuubaa lépp lu nga ko mas a laaj sunu borom jox na ko ko mu wax ne yéen ñëpp na ngeen waaj te ànd ak Cheikh Mouhamadoul Bachir ndax yëg na ne sëriñ Cheikh ku séddu woon la ci sëriñ bi ndax moo tax addiyaam akub liggéeyam mu ko daan jaarale ci sëriñ Cheikh ngir xam ne sëriñ Cheikh kat lantinoor la boo xam ne lépp lu waaye jaarale ci moom moo xam addiya la moo xam jëf la dana dem ci kër sëriñ Touba loola nag tax na
sëriñ Cheikh itam mujj duy ba feesal dell ci ndabi sëriñ Madiba te loola sëriñ bi moo ñu wax ne na ngeen xam ne Cheikh Mamadou Bassir la sëriñ Cheikh yoroon ba mu dem yóbbaaliwu ko ma nga ak Bassirou daan ne na ngeen roy Bassirou ndax am na fit ca mi ngi ci kaw yoon wi di dox moo waral Cheikh Mamadou Bassir xooli wuñ ko bëtu ñoo bokk wayjur wala moo ñu féete ak mag waaye dañ ko def muy sayxum rabbi def ko sayxu muy wasila boo xam ne la ñuy xeeñtu ci nit ku baax di ko ci yaakaar di ko ci bëgg di ko ci xemmeem te di ko ca dox jëm ca loolee la ñu doxale suñu diggante ak moom ab taalibe la ñu doxale suñu diggante ak moom ci muy loo xam ni amuñ ci genn ngistal amuñu ci dara lu ñuy laq-laqal ndax di ko suñ gànna maser waxee rek noonu la demee da ko mat sëkk te ñun yàlla dogal na maanaam fu dara nekk rek moom la ñuy wër te sëriñ bi joxoñ nañu Cheikh Mamadou Bassir mii neex ndab la loo xam ne nii ku ko jaar fi nga ko war a jaar awee ko fi nga ko war a awee li nga bëgg mën nga ko am ci sëriñ bi bokk na ci nag ñàkk tawfeex nit mën naa bokk ak yow wala ngeen bokk maam wala nangam ak rëy wala ñàkk nangu jàpp la nga defee ne yëf yi moom ci dara rek la nekk wala ci aw sant rek la nekk mën na laa xañ ab cër kon nag Cheikh Mamadou Bassir sëriñ bi nee na fii nga toog moom nga fi toogal nee na Bassirou mooy samay tànk mooy samay bët mooy sama làmmiñ wax it ne kàddu gi ma koy waxloo day donte làmmiñ yoo surtout barke ngi ci baatina ngi ci ak leera ngi ci koo xamante ni bii ña koy déglu ci seen xol lay dugg lam bëgg nit ñi bu ñu déggee kàddu sëriñ bi mu dugg seen xol ba yëngal seen xol ak seen ruux ba la leen sëriñ bi bëgg a jëfloo ci liggéey sëriñ Tuubaa ñu dem di ko def ci lut seen sago nee loolu tax moom mu tànn Cheikh Mamadou Bassir mi muy kàddoom dugub ji nga xam ne mooy liggéeyam doon liggéey sëriñ Tuubaa ci li ko waajuram bàyyee mu ne woon mukk li feeg mi ngi ci kaw suuf tool boobu saa yu ñoree dana ko yut Cheikh Mamadou Moustapha bi nga ko tegee ci loxoom sëriñ bi nee na am na ci lu kawe kawe njortam ndax kàddu gum ci mës a yëkkati ko soññee rek dégg na ko te loolu taxoon rek mu doyloo ko ba di ko soññee loo ndax nee na dafa bëgg Cheikh Moustapha mii lépp lum bëgg rek bu geesoo fekk moom dajale na ko ba mu ci yembu ndax nee na Cheikh Mamadou Moustapha képp ku gore da nga ànd ak moom ndax lépp lu suñu mbir am Cheikh Mamadou Moustapha moo ko ci far te moo ko giiral moo ko fàggul ba Cheikh Mamadou Bassir la raw ay moromam kon nag nee na nun kër Sëriñ Mamadou Bassir la Cheikh Mamadou Moustapha rek mooy suñ kër mooy suñ lépp luñ dajale foofee lañ koy yóbbu Cheikh Mamadou Bassir mii nag sëriñ bi nee nañu bu ngeen demee da ngeen ne fi wetam te di ko diglu lépp lu mu leen jox ci ndigal ngeen ànd koog moom ndax lu ngeen ca def rek xeeb naa ko bi mu yebalee ñuy dem ba mu ñaanal ñu soññ nañ lu man ñetti yoon daal di leen dem na ba mujj sax dafa wax ne bu ngeen dee dégg sama ndigal tàlle oto bi te dem la bi ñu egsee ba Touba ci fi tolloog jàkkay Serigne Saliou mu waat ma téléphone ne ma fu ngeen toll ma ne ko ñoo ngi Touba mu ne kon nag jawal leen Daaru Rahman nga àggee ngeen jotale ma ko sama siyaar bi wax ma yem ma ca wax yépp kon nag ci loolu ndigal loolu rek lañ nekk kon sëriñ bi sa jotaay bi yàlla na yàgg ñëpp naw nañ la ñëpp yaakaar nañ la te it sagub kër gi nga ndax mbir dafa war a am danaamoo boo xam ne képp ku namm yàlla rek boo ca branché rek say lam mën a tàkk nga mën a dox te loolu dañ ko yëg ci yow muy lu wér ndax ñun duñ làmbatu ginnaaw sa jotaay fa may demaat di fa xeeñtu ci kër gi mooy sëñ Bassirou Seck mii sa taalibe waaye yëg nañ ne sëñ bi di ba sëriñ Cheikh ak sa jëmm ji maas na ko ci croix bi ba képp ku toog ak moom am ak defaru waaye am it sawxu boo xamante ni bi ci yàlla day fóot sa xol di ko leeral ba tilim yi nekkoon ci yëpp nga tàggoog moom ba mën a dox jëm ci Sëriñ Tuubaa kon
yéen ñaar ñi dama leen a naw lool mooy yow ak sa taalibe boobu ñuy wax Bassirou Seck fu ma ko mas a gis rek damay wax ne man de fu am réseau rek laay toog kon nag Sylla ñu ngi ñaan yàlla daal yaakaar ji taalibe yépp am ci yow ak sa rakk yi yaakaar jooju yàlla na ko su borom sàmmal téyel la ko kaddu gii nga ñu jox sa kaddoo kaddu sëriñ bee waaye nun daal noo ngi nii ànd ak njaboot gépp Darou Sakh ñëpp a ngi fi diglu sa ndigal ba ñu yewee rek ñu yewee ko fii dañuy fanaan ak yow bu ñu xëyee it du ñu yewee ko mukk te yewu woñu noo ko bëggee rek Sylla jekk nañ ci ngir ànd kook yow ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci kaddu yi yàlla na suñu borom dëgëral la nga yàgg doon ndawul sëriñ bi di fekk Cheikh Mamadou Bassir fii ndax sa kaddu yi kat noonu ñu koy déglu ñëpp jànge nañu ci leeral nga ñu loo xam ne mën naa am nañu mu umpoon waaye alhamdulilah rabbil alamin kon ñu déglu Cheikh Mamadou Bassir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokk jullit di fi daje ñoo ngi lay nuyu ci turu islaam ñu nu njëkk a lëkkale te mooy innamal ixwatun fa aslihu bayna axawaykum di leen nuyu ci yoonu muridullah te Sëriñ Tuubaa suñu borom jagleel ko jox ko muy ab cëram ñu ñëpp ñu lëkku ci kàddu ci liggéey boobu yëkkati sunu kàddu goo xam ne kàddu ngërëm rek lay doon kàddu sant lay doon ngir woote woon nañu wuy si nañu ngir yàlla rek tax ci barke Sëriñ Madiba ci liggéeyu Sëriñ Cheikh Sylla Madiba ñu ko njëkk a wuutu te ñëpp nangul ko ab liggéeyam xam nañ ne ku matal ab liggéeyam ku rafetal la ku am ngërëmu Sëriñ Tuubaa la liggéeyam yëpp sëriñ bi gërëm na ko moo war noonu jot fàttaliku tey ci weer wi ñu nekk ak bis bi mu tombeel te yàlla digle di fàttaliku ab jullit di ko ñaaral wa sàkkir fa indi sikra tax moom moom ni kon jullit yi tëdd fee ñu tëdd yitte woon a ñaan te ku leen di ñaanal des na ko yëg te day dellusiwaat ci yow loolu ñaanal Serigne Cheikh ak mboolem njabootu Serigne Madiba Sylla gépp ku tàmbali Cheikh Mamadou Bassir Cheikh Mamadou Lamine Bara ba Serigne daan mi bàyyi ko bëgg démb ak seen jigéen ñi ba ci soxna umul ak mboolem mag taalibe yi àndandoo Serigne Madiba ko mas a ñaqal rek ndax ñaan yi jullit yëpp xaj na ci di ko delluwaat tam yàlla mu fekk jullit yëpp képp ku mas a seet baatu ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah muy ñaan ci bis bi ci tey lépp luñ fàcce ci ay ñaan da ko tàmbali ci alquran salaatu ala nabi xasaayid yi ak dog yi fiddaawu yi ñëpp yàlla ci jullit yëpp moo ko jot lu mel ne ñaan bi tàmbali woon nañ ko bis dañ ko jëkkoon a jàpp di ko màggal te mooy ñeenti fan kore ba sëriñ daara yi taxaw bi wër bi yëpp bokki taalibe bi joxe ay dog ci groupe yëpp waaye ci groupe bi nga xam ne te mooy atu kër bi da suñ xaale yar liggéey boobu yaakaar naa tey lu bare bari te bis boobee jaar na bi te lépp rek ak ñaan la woon ngir ñaan sëriñ Madiba sëriñ Cheikh ak njabootam yëpp ak jullit yëpp suñu borom doon def yéen ma kon tey dafa mel ni dañu mëntoon a ñàkk ñu xoolante ci cofeel fàttalikoon te namantuwaat ci ak taalibe doolewaat suñuy pas-pas loolu yaakaar naa moo tax ñu war a daje bii tey moo war a daje bii tam te loolu nag di am njariñ ay jullit yi boo ko di dajaloo di jaamu yàlla di salaatu bi di fàttaliku ak seenu taalibe di jund ci taalibe yaakaar naa bi fi mel nii su amee ci ñoom dana jaaru dana rafet kon moo war a tey mbooloo ñëpp daje bi ñu doon fàttaliku seen Cheikh waaye fàttaliku da nga yëmb ci bisu tey bi rek dañ koy dëkk ci waxtu bu ne saa bu ne waaye tey dañoo daje woon nañ ngir rafetal ak bokk daje woon ngir jullit yëpp daje ñu ngi jàng fi alxuraan salaatu ala nabi noonu ma ko waxee toog ay ñam leele te loolu lépp sarax la bokk kon loolu lépp ci liggéey bi la bokk yàlla nangul ko nangalul na ko te boole ko jullit yëpp bu loolu jàllee
ñu ngi njëkk a tax bañ kàddu yu gudd ndax li fi am njëriñ lépp déglu nañ ko waaye daal ci turu ci kilifteefu Serigne Mamadou mi nga xam tey moo yor caabi kër gi te lañ waxoon démb rek buñ doon tàmbali di xalaat mu yëkk ci kàddoom ne lu bàyyi leen wallaahi la seen koy itam dañu bàyyi rek ci ndigalam lu ci lañ ko teg ci bëgg itam ngërëmam ci lañ ko teg ndax xam nañ diggante ba Serigne Cheikh waaye xam nañ tam lépp lu ñu liggéeyal Serigne Madiba xam nañ pas-pas boobu ci amoon kon nañ koy def ci teewul Serigne Mamadou mu ànd ci ak yéene lool ànd ci ak ñaan yaakaar naa dégg ngeen kàddu yi Serigne Cheikh naa jot li te noonu la ko waxee ñu dégg ko noonu la ko waxee démb itam lu jiitu lii ci yéene ak cofeel bu mu am ci diñu ñaanal yàlla ñu dox te bañ a jeng donc ñaanal yàlla si la muxtaar suñu borom fay ni ko te taxawu ko bu baax a baax a baax ànd ko itam rakkam ju baax ji Serigne Mbacke Mohamed yëkkati woon kàddoom matt na loolu ci soññe yi wàcc ci atti guddi yëpp ci kër yëpp kenn ku nekk jiwréen dafa nekk soññee ci kàddu Baye Serigne googu woote woon bis bi ngir ñu waajal ko te ponk ko te jàpp ko te yàlla tax gis ngir gën a tax ànd ko si njaboot suñu mbir bi si la gépp wàcc ba Serigne Abdourahmane ak mbooleem seen suñu mbir bi si lépp yu góor ak yu jigéen ñi ak bokk taali bi yaakaar suñu mbir bi ak ku ko waaye man di yaakaar rek dugg na si ndigalam maanaam soññee liggéey bi ngir am ak cofeel ci Serigne Cheikh ak liggéey bu Serigne Cheikh su kon Serigne Cheikh moo mel noonu kon noonu sant ñëpp Baye Serigne Mbacke Mohamed génnoon na ci base bi waaye dafa am lu ko dab lu mënta ñàkk ci ndigal moo tax mu batale woon kàddoom bi wàcce woon ko si Abdourahmane waaye si Abdourahmane tam wàcce waat bi mu fi toogee diir bi mu fi toog wane ne itam ay ngàtt yu ko dikkal yoo xamante ni bi yu mu nekkoon mel ne ni jotaay bi dina xaw a di si moom mu jàpp ne suñu fi nekkee nun Serigne Mamadou lañ fi nekkal waaye ñoom ñi lañ fi nekkal njaboot Serigne bi teew yëpp Serigne Cheikh naa mi yëg ci kàddoom ak rakkam mi àndal yëpp ba ca waa kër gi njaboot yëpp waaye Serigne Abdourahmane mi koy bàyyi koo léegi ba si àllu si ne Serigne Gànnaar ñoom ñëpp teewoon ci jotaay bi te Serigne Touba rek tax ngir jëm seen mbir bi kon donc sant njaboot suñu mbir bi si la yëpp bàyyiwoon ci góor bàyyiwoon ci jigéen ñi ñun dey amee nañ leen cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem wax ñoom ñëpp am nañ ci ñun yërmande te am nañ ci ñun yéene di ñu ñaanal jàpp boo xam sax dañu jàpp ni ñun lu waral li ñu jàpp ni nii waaye seen yéene ji rafet rek la loolu nag la ko tàmbalee ci Serigne Mahamadou waaye ba Serigne Mbacke Mohamed soxna Aïssatou Mbacke ba ci Serigne ba ci soxna Mame Faty bàyyi ci kenn yaakaar naa itam soxna naam te ñëwoon na fi indi fi ay addiyaam te noonu la koy doxale lépp lu ñu yëngul ci kër gi rek mu teew fi indi ay addiyaam ak yéeneem noonu tam njaboot yëpp ñu noonu lañ koy doxale ba soxna Aïssatou tey ji ñëw na ci jotaay bi waaye ña ñëw ñëpp itam Serigne Madiba tax na ku fi teew rek mën naa teewal ñëpp ngir nag bëgg mu gën a gàtt rek mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tàmbali ci daaramaan si léegi ñu daje waajal lañ bis bi ci matale ko lool génn si defar seeni kër yeesalaat lépp loo xam ne bis bi dana tax mu taaru ji di ko def ci jiitu Serigne Ndonga Dia ànd ko sa jibitan ci jëwri ni soxna Awa Xujja wa daare si ñoom ñëpp ci soxna yooyu lu mat weere ngi nii ba jóge ci koori ga rek lañ tàmbali woon di seetal barab bi di ko yaatal ngir bëgg ku fi ñëw ku ne dafa am benn coono waaye jot man faa toog te loolu seen pasteur la ak seen taxawaay bu rafet kon ñoom itam loolu di sant baax di leen gërëm kon cant gi ñoo ko tàmbali foofu wàcce ko Serigne Baye Ndoye muy jëwri ni kër gi jiite kër gi yëpp ñoo ko cant gi teg ko ci loxoom ba suñu baara jo bi jiite fédération bi di jiite ci liggéey bi itam ànd ko ñi mu ko ànd ñu nekk ci gannaam Serigne Abdou dem suñu Mor Ndiaye ñi ñëw toog ba ci bàyyi xale bi ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp suñu mën jaay jo bi jiite daayira bi nga xam ne mooy daayira matériel ko suñu mbir bi ci la te dégg nga kàddoom bi mu leen joxoon doon ko wax loo ma jaara yaakaar naa ku ko dégg da nga xam ne lu mënta ñàkk loolu rafet na ma sëñ Muxtaar Fay mii jiite daayira donga yi yaakaar naa daayira yëpp ci kër gi ak fédération yëpp ànd nañ mobilisé wu nekk nañ benn am nañ luñ bëgg te mooy kës mbir ba defoon kon noo ngi leen sant baax te di leen ndokkeel te di leen jaajëf seen taxawaay yu rafet di gërëmaat tam turandoo seex yi seen liggéey rafet na seen yéen rafet na ci turu Serigne Cheikh Diouf ba ci turandoo yi nga xam ne mooy turandoo tout tànk yi tàmbul seen mi daal di wàcc suñu Xaadim Jóob ñoom ñëpp kenn ku nekk wanante na ko def nga li nga man lépp muy taxawaay bu rafet
di gërëm tam jigéen ñi nga xam ne ñu ngi doon dajale seen alal ngir bëgg gis bi jàkk te at bu jot ñu di ko def tàmbalee ko ci bi soxna Mbengue soxna Joy Diop soxna Ndeye Seck Baye Fall ba ci ñoom ñëpp soxna Ndeye Dieng ñoom ñëpp mënuñu leen di bàyyi buñ tuddee ñaan yooyu muy baalu ñeen soxna Maga Dieng soxna Fatou Sow ñoom ñëpp ak ñi ci bokk ñëpp ñu leen sant baax di leen gërëm kon daal ñu koy teg ci loxo sëñ Baara Diop mu teg ko ci loxol jëwriñ ni ñu ma àndal ñoom ñëpp kenn ku ñu xam ne lu sëñ Cheikh bi ni ñu ko waajale ñëpp ñoo ci amoon yéene def nañ ko nañ ko war a taxawoo bàyyi nañ seen i bëgg-bëgg bàyyi nañ seen i liggéey jaare nañ Serigne Touba jaare ko ci Serigne Cheikh ci barke Serigne Médiou ngir bis bi taaru bis bi jag yaakaar naa ne loola mel na ne am nañ ci ndam bu baax a baax a baax kon noo ngi sant ñëpp mboolem ku jiite ab daayira mboolem kër yëpp noo leen di sant ci jëwriñ ya fa nekk te di leen ñaanal jàmm li sëriñ bëgg mooy ànd nekk benn te Cheikh Moussa Mohamed mi ci borom kër gi ci li mu jógee bëgg boolewaan njaboot gi dafa wax ne dafa yëkkati kurusam ne nii kurus gi nekk ànd nekk nii laa bëgg njaboot gépp nekk benn nu ànd liggéey bi di ko saytu noonu la ko doon soññee noonu la ko doon doxe kon noo ngi sant ñëpp lu ci des parce que ko jotiwaat ci yeneen jotaay waaye daal cant gi am na fu mu tàmbalee waaye mënta am fu mu yem di sant itam sëriñ Mourou Diop mi toog ak mboolem ñi mu àndal ñëpp di njabootu sëriñ Sa Diop ndax ñoom itam yaakaar naa bis bi du tey la dañ ko tàmbalee ci démb ba léegi at mu jot ñu daa ñëw ci ay coono te bu njëkkoon ngir rek bëgg fekk si bis bi ñoom itam ñoo leen jaajëfal baax a baax a baax ci yéen taxawaay ak mboolem waa Ndow Baan waa Ñaxal dëkk yëpp xam naa su duggee ci tudd ab dëkk sax danoon am jafe-jafe xëy na waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen sant ñu gën a ba ci daaru Ndindi dëkk yëpp bàyyi fenn Ceew ak Saadu Toog daaru sax dëkk yëpp mu juróom-ñaari dëkk yooyu sëriñ Madi ba am kenn ku ci nekk feeña nga si yéene ci bis bi yàlla fay leen jiw te dafa leen ngëneel yàlla fi yàgg te yàgg liggéey sëriñ Madi ba ci toolub sëriñ Tuubaa bi di jël si nag di sant ñi yore communication bi seen taxawaay bu rafet mu wóor na ne lii buñ ko doon wut buñ ko defal suñu bopp buñ ko def ci ay pexe danañ sonn ci ñun dana metti ci ñun loolu tàmbale ko ci Baye Jagal ñaan ko sëriñ Baye Sëriñ noonu di koy sant équipe bi mu àndal ba bis bi tàmbale ba léegi def na ci kem kàttanam ci taxawaay bu rafet ci matale ci yéene te noonu la koy defee ci jëf si yëpp si la yëpp bañ ko tàmbalee màggal ba léegi xanaa ñàkk waaye sax buñ ne ko wax ak moom la wax ne mooy nu ngeen ko bëggee ak nu ngeen ko soxlaa mën nañoo ñëw mën na maa ñëw loolu yaakaar naa ne bëkk bi gudee na fi lool jànkoon rek ay coono waaye bis mi ñor ko ak bëgg yaatal liggéey sëriñ Madi ba rawatina ci bisu sëriñ Cheikh bi mu ànd ko mbokk mii ñu bokk lépp bokk sëriñ Madi ba te ku leen fekk ci barab xam ne sëriñ Madi ba ñor na leen dama wuñ kenn ku sëriñ Madi ba ñoom lañ tuut tiitaroo muy Ababacar mii te micro bi doon jotli kàddu yi ci kàddu bi rafet moom itam nekk ci wàllu communication te fu mu dem fu ne ku ko fekk doo ko laaj te fan nga bokk da nga xam ne ci jàpp sëriñ Madi ba si la bokk kon loolu la muy def waaye sëriñ Madi ba ak bëgg taaru sëriñ Madi ba la moo ko ci dugal waaye dimul fenn di fa wane dayo kenn darajee kenn sëriñ Madi ba dafa wane te loolu lay wax toujours foo man nekk rek yéen laa fa nekk ne seen ndigal laa nekk wutuma fa daraja wutuma fa lu dul liggéey sëriñ Tuubaa waaye liggéey sëriñ Tuubaa bi maa ko nekk ci ëttub sëriñ Madi bi ci ëttub sëriñ Cheikh bi kon daal Gadiaga bi TV ak mboolem équipe yëpp Saadatu ba ci daaraman yi ñoom ñëpp ñu leen di sant di leen gërëm baax di ñaanal nag Cheikh Mamadou Mountakha yàlla bàyyi lu ko fi yàlla fi yàgg lool yàlla nañ am ndimbalul ànd ak moom liggéey bi lu yàgg lu mu digle yàlla ñu ko def te yàlla bu mu seen ci ñun murid yëpp te lu mu tere wala lu ñu bañ naka noonu ñoo ngi ñaanal sëñ Ahmadul Muxtaar xalifatu Cheikh Ahmadou Moustapha sëñ Abdourahmane moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma di ñaanal sëriñ Cheikh Gaynde sëriñ Mbakke sëriñ Cheikh Madina jëwriñ Daaru Xudoos ñoom itam seeni taxawaay yàgg lool di ñaan nag suñu yaakaar kenn ki nu am muy Cheikh Moussa Mohamed yàlla ruslu ci bàyyi nu ko fi te doole ci ñun suñuy pas-pas ni ko sëriñ Mahamad di waxee rek nga xam ne ku ko dégg kàddoom da nga xam ne bëgg naa liggéey suñu Moussa Mohamed yi sëriñ Mahamad yàlla suusuraal ko yàlla bàyyi nu ko fi yàlla yokku kàttan te bàyyi nu ko fi ak sagoom ba lii mu yéene ci Cheikh Moussa te yéene bu amoon at yu néew dana ko liggéeyal ba ñëpp rek ci bëtam te loolu li mu ci yoon bi yàlla ko yàlla sàmbal bu ñu ànd koog moom ñu koy gërëm loo xam ne bu ñu ko waxoon fi dégg wax mën nañu wax ba asamaan set te loolu it du ko jar xam nañ suñu xol gërëm nañ ko te duñ gisal gërëm nañ ko te yàlla tax gërëm nañ ko ngir jëmmi Cheikh Ahmed bi si la gërëm nañ ko ngir ni mu bëggee doxale liggéey bi gërëm nañ ko ngir ku nu bëgg a yiir la ku nu bëgg a taxawu la yàlla fayal nu ko ak mboolem
rakkam yu baax yi mu àndal ak boole ko yaakaar Cheikh Ahmadou si la sëriñ Cheikh nag kàddu yi rafet na lool gi ngeen fi teewee mbooloo bu toll noonu sëriñ daan bëgg jóg mënta jóg mu yebal leen su loolu yebalutoon doy na sëkk ndax lépp luñ fi jëf ci moom lañ ko ci ndigalam ñu koy defee suñ ko gisutoon wala na tamit suñu xol bi sedd gi mu sedd dara du ci yokkuwaat waaye dara du ci wàññikuwaat ndax jàpp nañ ko téye nañ ko def na ko muy suñu lépp lu mu digle moom lañ bëgg lu mu digle wu nekk mu solo la kon kàddu yaa ngi bëgg gudd waaye na ko sant ñëpp ndax base bi jeexagut mën naa am da si fi dajawaat noo ngi sant kàddu yi di ko tëj fii di ko yemale fii yàlla defal na jàmm di ñaan le président de la République yàlla may ko jàmm ndax jàmm mooy jàmmi réew mi la premier ministre ñu dégg liggéey bi yàlla ñoom itam defal leen jàmm ndax suñu amee jàmm réew mi am jàmm suñu amul jàmm réew mi du am jàmm kon yàlla defal seen rancir yàlla defal leen seen liggéey bi ñu yor ci réew mi te yaakaaru leen yaakaar jooju yàlla mu tas ak bépp équipe bu bëgg a doxal liggéey bi rek yàlla jàppale leen di sant itam ànd waajal màggalu daal wala ànd defaroo daara ci jiitu suñu Motaar Fay ak goneem yi mu teg ci kanamam sëriñ Jibi Caam yi ba sëñ Mor Diop seen taxawaay rafet seen jiite ju ñu am ngir bëgg daara maan yëkkati ko waat te loola muy daayira maanaam ñi nekkoon ci daara yi ñoom ñëpp indi seen xelam rafet bëgg ànd bëgg takk laxasaa yu nekk benn bëgg jëmal kër gi bëgg yëkkati kër gi te mooy daara maan dëgg yi dëkku sëriñ Badi Basila ñoom it yàlla jàppale leen ci barke sëriñ Tuubaa ci liggéey Cheikh Badi Basila ci barke sëriñ Cheikh nga xam ne moom lañu fàtte ko tey naka noonu mboolem kuy takk der rek muy ndongo yi dugg nga ci ñooñu ñu tudd ñooñu ak sëriñ Cheikh Diaw mi nga xam ne seen i magi taalib lañ jëm sëñ Daaru Njaay ñoom ñëpp ñu ngi ànd ci liggéey boobu di sant ñëpp di gërëm ñëpp yàlla dafa dégg ak topp nañu wéy ci ndigal te bañ a def ci terrain sëñ Mamadou mi léegi jëm ñu digal ñun ñëpp ku ne xam ne ne bëggaan na adduna am jàmm ndax li mu ñu wax mooy jàmm leen yàlla na ndaw ñi sàmm seen cër ragal suñu borom nangoo liggéey sëriñ te bañ ko bari leen ndax nag ku dégg bëkk de mën doo baar wax de da nga xam ne kii de ku bëggaat yëg islam soog bi yëkkati ko waat nag moom rek moo nekk ci xelam kon nag yàlla ñu ko dégg te ñun ndaw ñi ñun njaboot gépp yàlla nekk waaw yàlla nekk benn yàlla ñu jub te jubal te nekk ay murit saadix te bañ a nekk am muritu ma réerandoo li lépp lu sëriñ bëgg daal yàlla nekk ci loolu waaye jaamu yàlla day tax am li nga bëgg lépp daa la sàmm sa alal dana ubbi sa bët si waaye am po day amul njëriñ te loolu duñ ci sori ndax li suñ leen wax bëgg démb doy na sëkk waaye gannaaw loolu la bëgg moom te dina wax la fu ñu toog yi di war nañ ko fàtte bu baax nañ ragal yàlla dañ toog ñela nañ nangoo bëgg sëñ Tuubaa loolu sëñ Tuubaa te kennal ko te bañ koy boo def lenn lii daal jàpp naa su ñu ko defee adduna bépp dana am jàmm ak yii dañ am jàmm dañ koy tënkee nag sëriñ Mahamadu wax na ne nee na Tabaski li ñu dëgmal mu ngi ñaan ko yaakaar sëñ Madi bi ak koo ko yaakaare nga jaare ko sa jëwriñ takk laxasaay ñun ñëpp ñu ànd waajal Tabaski yi def ko ñu xamante ni bi mësu fi am nee na mu ngi ñaan yàlla kenn ku ci nekk ci ñun nga góorgóorlu jàpp ci liggéey bi xar yu taaru xar yu rafet xar yu neex a xool te bari tabarkal loolu noonu daal nee na mi ngi koy dénk ndax moo nu war a digal te bëgg-bëggam la loolu nag ab soññe la boo xam ne tàmbali na ko te ni fekk liggéey boobu jàllul kàddoom du ci wàcc mukk nee daal bëgg na ñun ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi mu gën a taaru mu gën a rafet loolu nag yaakaar naa tey jii suñ génnee ci bis màggal bii ñu nekk ba xet di baas yi yaakaar naa ne ñi doon taxaw liggéey bi ak waaye man nekk itam la ca topp rek mooy pës yi laxasaa yi ku am xar wutil ku mën am xar dawal ba loo mën nga def ko ku mën am xar itam kër ga nga nekk soo amee sa juróomi junni mën am xar waaye mën naa am bu koy joxe juróomi junni koy joxe fukki junni koy joxe nangam ab lim lay doon ku mën a am xar jënd am xar indi waaye daal sëñ Mahamadu daal bëgg na ñun ñëpp ñu jàppale ko ci Tabaski su gën ko ci taxawu ba liggéey bi gën a rafetaat kon noo ngi sant ñëpp noo ngi gërëm ñëpp ñu koy jeexalewaat ci yéen waa communication bi noo ngi leen di jot lu seen suñuy kàddu ci képp ko xam ne bokk na ci liggéey bi te yàlla dogal suñu kàddu tudd ko noo ngi leen koy jot lu ngeen jot lu seen i kàddu ci ñoom di gërëm na suñu gànda message li fi jógee léegi wax na ko ci kër gi la bokk kenn ëpp lu ko fi ay bokk bi yëpp ci kër gi lañ bokk ci lañ seey di ko wane waxtu ne saa buñ ko soxlaa mu bàyyi la bi dafa ñëw kooku nag yi mënu ko passé tey ñi ko soxla bari na waaye suñ ko soxla woon mu tase ak leneen mën naa pomp loolu ngir jàpp ni kon daal sëriñ xaali bàyyi góor a yéen yoroon liggéey boobu féeti ci loolu ba ci seen Cheikh Thiam mi daa topp lu ba ci sëriñ Mor Faye yore liggéeyam ñaan yooyu yéen ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëmaat ba ci seen ñu ngi jàng mi leen koy jotloo ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waa di gërëm itam le commandant brigade de gendarmerie ñoom ñi sam wax dëgg yàlla
teel nañ fexe ci lool te lépp rek bëgg jàmm bëgg réew mi am jàmm ñoom ñi nga xam ne ñoo ni sàmmal suñu jàmm su nekkee ci biir suñu xel dal du na am benn njàqare du na am benn ci jànge ñoo tax ñu mën ko am mais la gendarmerie la police ñoom ñëpp waxtu ne ñu ngi ci njaboot yi ñu ngi taxaw ci biti ngir rek jàmm am kon ñoo ngi leen di gën a baax ñëw nañ fi ngir ndigal waaye def nañ fi tam lu kaw seen jort ndax sonn ñu benn yoon ñu ngi taxaw di xool njaboot yi fu nekk seen bët ma nga fa te lépp rek bëgg jàmm am kenn kuy def lu jubadi bañ koo ñemee def kon ñoom itam leen sant baax di leen gërëm yàlla gën leen di jàppale gën leen taxawu ba kenn ku ci nekk fa nga nekk yàlla seen mbir di yokk ci ndimbalu suñu borom ci barke Cheikh Ahmadou Khadim waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu